seetaan kon nu ngi leen di nuyu sëñ Ayib tey loo dikkee. parce que ay jërëjëf sant la gërëm la ci nuyoo bi am na solo mat na te matale na. xam naa mottali tuuti rek ci Touba sëñ Ahmad yi. mu ngoog Jéng ak Kebe ak mboolem ñi féete foofu rek fa tabaarakallaahu ñu ngi suñu waxtaanu bëkk démb am na solo lool wax dëgg yàlla. di nuyu bu baax a baax sëñ Abdourahim Ndiaye Daaru Rahman Ndiaye waaye sëñ Cheikh Guèye Baye Mbaye këriñ sëñ Talla Kebe ak sëñ Mbacke Sey ak sëñ Mbacke Sarr Gédé bu soxna Ami Sow ak mboolem ñi féete foofu sëñ Assane Sock ak njabootam waaye sëñ Paate Jaw ak njabootam soxna Awa Thiam ak mboolem waa Touba waaye waa Louga yëpp rek wax dëgg yàlla Baye Mamadou Guèye ñoom ak yaay Oumy Dia Baye Ousmane Lo ak Baye Serigne ñoom Maam Jaara ak soxna Ndey ak ñoom Xaadim ak waa kër gi yëpp rek bàyyi wuñu kenn oustaz Ayoba Lo moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak waa Njaambur yëpp rek bu jaaree ci oustaz Ayoba Lo rek mu daal di mat waa Jaajorde ñoom ñëpp rek soxna cekka ba soxna walti njabooti Baye Maguette Ba Baye Serigne Diop Yarax waaye Baye Serigne Diop ca Touba ak Baye Cheikh Kebe ak Baye Ibrahima Ndiaye ndogal Serigne Gërës Kaltoom moom it ci diwaan Touba Baye Mor Sène Baye Jamba suñu bàjjan Ndey Juuf ca Daaru Mannaan moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne rek wax dëgg yàlla dañoo féete ci dëkk bu sell ba di Touba Baye Maam Diop ñu ngi koy nuyu ak Baye Njaga Diop moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak Baye Mbaye Guèye sunu moom itam moo ngi koy nuyu wax dëgg yàlla bu baax a baax ak mboolem ñi féete rek Touba ak Louga ak Ndakaaru ak àddina wargal këpp Facebook bi ñu ko waxee YouTube bi àddina wargal këpp kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kon nu daal di dellu ci liggéey bi rek te mooy waajal kon da njëlbeeloo soññee donte léeg-léeg ñu jël waar ba mu sëppeel ñu jël weneen léeg-léeg itam ñu jël waar di ca bay ba jant bi so te du mu sëppeel waaye boobaa dañuy sëpp suñu gopp foofu bu ñu xëyee delloo siyaat ci kon Baye Ousmane gannaaw wax dëgg yàlla noonu sunu réew mi la ñu am sunu mag ñi itam la ñu am sunu njaboot gi itam la ñu am kon bu ñu demee wax dëgg yàlla ba fan yii nu am lu nekkoon nga xam ne keroog ba le président bi ne l'heure est grave ba fan yu néew yitte ji jenn la woon mbas mu bon mi la jëloon 8 donte des na waaye mi ngi wàññeeku ba ñëpp war a àndandoo sant yàlla. ma yaakaar ne sant yàlla ak xarab ko warta ànd. yaakaar naa boo laajoon maam Cheikh Lo dana xam ne sant ak xarab warta ànd te boo dégloo fan yi li ngay dégg dafay mel ni dañuy sant benn yoon xarab fukk. te yàlla lim moom sunu borom la mooy sunu buur di lépp waaye wallaahi esim ku ko xarab du ko wàññi dara. waaye bëggul ku ko xarab de sant daal la wax ne ku ko def ñu dolli ku ñaan laabal sa xol ñu may la. kon nag bu fekkee xam nañ ne li gën a bare ci ñuy wax xol yi laabut kon li ngay ñaan du yàlla moom du ko def lool moom mën ngaa xam ne li ngay ñaan moom yàlla du ko def kon nag boo ca booree di xarab yaa ngi xajamal soow mi bëgg a jël njar mi jël tiir sotti ci kenn wuru koo nangu nag ndax ku ko tal gee waral njàmbat waaw waaye fan yaa ngi digg xastante ŋàññente uññente ay mbóot yooyu sunu mag bawuñu fi woon lu mel noonu bañ ñëwee di door rawatina suñu yaakaar ji teeg ëllëg fi la fekkoon gàncax gi sax lu ma ci jubloo wax kon diine ji fi la ko fekkoon fi alxuraan fekk fi mag ñi waaye tool bi gàncax gi saxoon na naam waaye dafa àndoon ak ñax te nun ñi nga xam ne ay baykat la ñu xam nañ ne ñax moom su gàncax saxee lu mu rafet bu ko ñax wëree màgg guru gaaw wala rafet wala bu dee gerte du law bu dee dugub bi lu mu xocc day sew kon loolu lu ñu jubloo wax ci loolu mooy lii nu bëgg a boole suñu réew mi dafa àndut ku ko nangu ak ku ko ci ba ak lu tax ñu baleen ñu bëgg ni ci réew mi di nu xastante ŋàññante wuññante ay mbóot kenn ku ne loo nëbbaloon sa morom nga di ko wuññi suñ mag ñi bawul fi woon loolu yi raw yi daana xew ci dëkk ci koñ ci biir kër te kenn du ko xam ku nekk doon suturaal sa morom ñu dem nag ba yaakaar ne ñu ndaw ci mbir nga xam ñoo ci gën a ndaw di fu ñu woon dara fekki wuñu woon dara duñ dara tey te duñ dara ëllëg bëgg a woyefal lu liggéey yëpp suñ mag ñi la fi suñ mag ñi samp ndépp ñu bugg ko buddi sànni basement loolu waroon na waxtaan kenn ku ne waajal moroomam ñu tuub ko nun ñëpp àndandoo bàyyi waxante yu sew yéeg defante yi da yàq suñu liggéey kët te mi ngi jolliyaat de te aw xay nag ba mu la sori ba nga ne bokkuma ci am na léewuñ ci léeboon xam naa yaa koy gën a xam ca ganaar ya ak màggat yoon ca kawlal ba ak yëkk woon mu juree ca sarax sa ak néeg ba na mu tàkkee ci lu ndaw la dooroon ci lu amul solo
kon ku ne sama yoon nekku ci ëpp naa def ñii ku leen seetaan ñu delloonu ci la gënoon a bon te mag ñi defar nañ réew mi ba mu jàkk kon nag bu leen ko kenn may noonu waxuñu ci politique li ñuy wax yéen ko gën a xam gannaaw nag dañuy wax safaan noonu ñuy wax lu baax nag yaakaar naa sañ nañ ko moom waaye suba jërëjëf na ko lay nuyu bu baax a baax di nuyu bokk yëpp di wax nañu daan wax rek waajal moom jéem a wax lu baax la waaye ay ubbi ay wunt yoo xam ne yi danoon ko bokk ak bokk yi kenn ku nekk indi ci say xalaat bu ko defee ñu dajale ko wax ko waa réew mi ñu seet nuñ ciy def su baaxee mu kon ni nga koy waxee muy lu nuy jël su fekkente ni safaan balit muy yu nuy sànni te dootuñu ko waxaat ñu jàll ci leneen yàgg na noo waxtaan waaye lii rek lañ koy waxtaanee léeg-léeg am ñu nu woo sargal na am ñoo xam ne dañuy woo massawunu am ñu nuy woo ŋàññinu am ñu nuy woo itam joyantinu am ñu nuy woo jàjjunu loolu yëpp ci liggéey bi la bokk nu xamee ko noonu nekkunu fii di jàngale dañ fee nekk di waxtaan ndax weccente ay xalaat la sëriñ bi wax nekk leen foofu di weccente ay xalaat yéen ak ñi leen di déglu weccente ay xalaat nag mooy nu jox leen wala nu ubbi ay xalaat ay yoon ay semb ay sumb bu ko defee nu bokk ko ak nit ñi lii nga wax tey benn la ci réew mi ŋàññante bi ak jaayante bi dafa ëpp jaayante bi du sax rek ci politique bi nag sëñ bi ci yoon yi diggante ay tarixa yuy génn waaye ci biir tarixa yi ay nit ñu ci wut yoon ak ñeneen ñuy wut leneen kenn ku ci nekk di wax sa moroom lii la ak lee dégg gis nga ko bu yàggul rek ci yoonu géej gi ci sëñ bi gis nga ŋàññante yi fi xam weddente yi ak demante yi waaye gis nga ko itam ci tarixa yi gis nga ko ni diggante ñiy muuroog ñuy feeñ ak ñeneen ñi ñii ay wahaabi yow na lanoo ñii ay leneen lanu kenn ku nekk di ŋàññ sa bopp def nañ ko ci parti politique yi boo bokkee ci nguur gi lu waay wax ca geneen wàll ga muy ay waaye boo nekkee ci jëniñ muy opposition bi lépp loo xam ne lii nguur gi def na ko ci lu baax walla lu bon sa yoon bu defee lu baax nga jaambura ci nenu ko daan waxee waaye bu defee lu bon doo ci maandu ndax doo ci jàmbure loolu mooy ñàkk a maandu loolu mooy ñàkk a maandu dañ koy def nag waaye fii nañ dañ cee àgg ci wax lu bon ndax amoon na fii ci jamono yi la weesu yaa ngi déggoon nga ko fii danoo yaakaaroon ni kon Moustapha Cissé Lo dong moo fi indi ay problème waaye bu fi nekkul itam ndeke gaañi ci ñoo ngi ci loolu da ngay dem bu mu jàng nga yaakaar ni kon ñi ànd ak Ousmane Sonko dong ñooy saaga yi yor saaga yi waaye ñoom bu nu noppee it am na ñeneen ñu ko yëkkati nga yaakaar ne kon murid yi rekk fii sañ wax waaye bu ñu leen noppiloo bañ noppi ndeke du ñoom dong waaye kon réew mi dafa dem ba nun ñëpp danoo ànd kenn ku ci nekkul ku xoolul fa ngay xool rek yaay lu bon la sama baay doon wax naan lu xewwi kat ak lu araama yam waaw lu xewwi ak lu araam ñoo bokk atte ko war a jéggi jàll waaw saa yuñ ko xewwilee rek bokk yi araamal ko saa yuñ ko araamalee rek bokk yi xewwil ko loolu dafa mujj sonal boo xam ne bii te kat dëgg la waaye dañuy sonal ndax duñ ko mën a attee ni mu demee seetal rek waxtaan wi xoolal fan yii boo seetee ci YouTube bi sëñ bi saagante bi fi ne te am na ci ay doomi Sénégal
doomi waa réew mi nga xam ne ci réew mii lañu juddoo nekk ca bitim réew nga xam ne ci réew mi lan amee lépp ci lan xamee lépp waaye man nangu naa li ngay def nangu naa ko boo fi gisee loo xam ne dafa juunu nga xam ne lii du loo xam ne lii lu nit mën a xam la nga toog waxtaane ko ak nit ñi demal ci rajo bi demal ci télévision yi ndax fii mu toll dafa àgg ba ci rajo ak télévision yi ñoom ñooy penc mi kon fa la ñuy waxee suñuy mbir waaye boo fa demee waaye nga teg ko ci li nga xam ne mooy sunu mbatit li sunu baax nga xam ne mooy sunu cosaan loolu la ñu xam ci aw ay teggin ci ak yiwe ci ak bëgg a defar ndax am na loo xam ne li boo ko yàqee tey bu ëllëgee boo ko bëggee defar dana jafe lool nekk bitim réew di sànni say xeer di saaga say mbokk rafetul am na ko fi mosoon def ba bu mu fi ñëwee dañ koo tëj ba tey jii ci réew mi mu ngi fi nekk la mu doole jamu amoon mu ngi dund ba léegi di def la mu daan def waaye kenn tuddatu ko xewi baaxul da ngay seet bis boo xewee gis nga ñii di xew waaye ci réew mi it bàyyi ayib dafa mel ni nun danoo bëgg lu bon baal ma déedéet noo dégg naa la ndax gis nga fi mu nekk ni ngay waxtaane damay jël diiral ci yow mënoon naa jël ku mel ni sëñ Mbaye Guèye Sylla mënoon naa jël ku mel ni kan waxtaankat yu baax yi sëñ Mor Seck ma nekk TFM mënoon naa jël sëñ Cheikh Tidiane Bitèye ma nekk RDV mënoon naa jël waxkan yu bari jëloon ñu bari mën naa leen a jël ñuy waxtaan lu baree ñi nekk fii ci réew mi ku mel ni ki ma waxoon léegi maam Cheikh Lo gis nga ñi leen di seetaan ci YouTube wala ñi leen di seetaan ci Facebook mbaa ñi leen di déglu ci rajo bii ngeen nekk wala rajo bu mënti ne maa ngi siyaare bu baax a baax sëñ Aboubacrine Diallo ci waxtaan yu baax yu neex yi muy waxtaan fële ca Dakar TV moom itam bokk na ci ak ñeneen ñu fa ne mbokk yi buñ dajaloo noonu lépp ñi ma tudd ñëpp ak ñi ma tuddul ci ñi nga xam ne dañuy joyanti ayu nit teg ko ci diine wala ñu teg ko ci ngor wut aw teggi yéen wu nuy teggi ci sutura si nu am boo leen boolee ñoom seen li nga xam ni moom la ñuy seetaan góor soo ko sant Camara Moussa Camara te nekk Amérique liy seetaan Moussa Camara da koy ëpp fuuf maanaam asaka ji kenn benn émission te kat day saaga ndey sunu kilifa yi day saaga ndey boppam day saaga ndey maamam day saaga ndey ñëpp waxuma ni li muy wax du dëgg de ndax man duma ko atte ndax ñi muy wax a ngi fi ñoom mën nañ koo atte ak yoon a ngi fi tax yoonee atte bokkuma ci wenn yoon waaye man li nga xam ne moom laa mën a wax te gis ko nga xam ne moom laay gis di koy wax mooy naan sama yëy yàbbi ci waxtaan woo xam ne mën naa ko waxtaan waaye sëñ bi danga koy seet saaga ndey bokkul ci suñu aada bokkul ci suñu cosaan saaga ndey mënut a defar ŋaññi aw nit di leen xas bokkul ci yëf yi jàpp ma ni loolu yëpp bokk na ci luñ koy defarale bokku ci kon nu xam ni kon nun am na lu yàq ci suñu biir saaga yi ñii nga xam ni dañuy politique ci réew mi ñoo jàngal ñi nekk ci réew mi ñoo jàngal ñenn ñi nekk ci biti waaw boo demee am na soxna su nekk France moo may fàtte tur wi li muy yàq waa Sénégal waxuma dëgg la xaw ma du dëgg ndax am na ci yu bari yoo xam damay ànd ak ñoom waaye man de bu ma ko doon wax du ma ko waxee noonu lu bari ci lu muy wax
Moussa Camara mii may wax lu bari ci lu may wax lu bari li ëpp ci li may wax laa bëggoon wax li ëpp ci li may wax maag moom a ànd waaye duma ko waxee noonu de bëgguma ko waxee noonu ki sant Diouf ki fi daan wax na mu tudde Assane Diouf li ëpp ci li mu daan wax maag moom a ànd ndax ku ma dégg fii gis ni li may wax ŋàññ naa ko bu yàgg waaye réew mi ñoo bëgg lu bon ndax bokk yi liggéey bu yemee ak tëdd jàmbaar du gaawtu bis bu nekk ma wax waaw lu tax nun waa réew mi nun ñi dégg wolof te nuy saaga ci wolof te ŋàññi ci wolof loolu la ñuy seetaan ba ñooña ñu di leen jox li ñuy wax buzz te nun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di wax diine di wax ngor di wax lu baax waa réew mi nanguwun leen a jox buzz ci loola ngir ñu yàq ko waxuma ñu jox leen buzz waaye nan leen fekk si ndax léegi nu ubbi antenne bi waaw nan wax seeni soxla waa réew mi dégg ko lu tax ñuy dem ba seeni soxla sëñ bi li nga la leen a naqari moo ma naqari billaahi ŋàññante bi ak saagante yi ak kii wallaay neexuma waaye nanu dem ca cosaan la seet ko fi mu ne waaye nun Sénégal lu nu dal li sama sëriñ ba sëñ Fallou Cissé yàlla na ko yàlla yóbbu gu yaar ja gën a kawe la mu doon wax ni réew mi dafa am cat wallaay am nanu cat ndax réewum lëm fukki million ak juróom benn loolu la ñu lim bu ñu toogee ci seeni waxkat yi dëgg bu ñu toogee ci seeni waxkatu baax amuñu kenn kun ciy topp ku dul ka gën a ñaaw làmmiñ ku dul ka gën a ñàkk teggin cat dugg noonu dëgg ma ana mag ñi nga doon wax ndax ñoom la ñuy royati ndax ñoom la ñu seet ndax ñoom la ñu topp wala nun ku nu topp nun ndax nun loolu moom mënuñu koo jiiñ tubaab bi ndax tubaab bi ñàkkul teggin mënuñu koo jiiñ arab bi ndax arab bi ñàkkul teggin ndax nun dañoo seetaat sunu biir fa ñàkkoon teggin ci sunu mbatit ñu génnee ko la fa baax doon ngor ak jom ak yëpp ñu wàcc ko fa nun lu nu dal ak kan moo nu jàngal lii la ma waxoon ka doon xale ba ma toppoon mu saaga wu ñaaw ci wetu jàkkay Daaru Xuddoos ma di koy laaj yow taalibe bii nga xam ne yaa nekk Tuubaa nga xam ne man dégg naa ñiy wax yëpp naan donga daara yi ñi nga xam ne dañuy moytu alxuraan ndax dañuy moytu ndax ñi nga xam ne dañuy jàng ngor ñi nga xam ne ñoo fi gën a baax fii la ñuy jàng kookee moo saaga woowu man fu mu ko jàngee kon man de xaw ma fu mu ko jànge ndax ca dëkk boobu te musta génn dëkk bi ndax ci biir dëkk ba la ko jànge moo nu dal noonu sunu saaga yu metti yi ñuy def ci télévision rawatina ci réseaux sociaux yi te nun rekk la ndax ci wolof lañ koy saagaa ak pël ak séeréer kon nun dong la ndax nun dong ko dégg nun kenn ci nun a koy def wala ñenn ci nun a koy def waaye nun lañ ko jëmale te nun nooy dellu siwaat fay leen ku ci nuyu ku ci fëgg bunt koŋ nun ne aksel ak jàmm tàllal la suñuy loxo loo wax nu déglu ko léeg-léeg sax dañuy dem ba tàccu la waaye dañuy passé tàccu la dañ lay ñëw fekk raatle ci lang gi nga xam ne moom nga woote ñu ñëw di say wax suñuy xalaat ca saaga ya nga ci ak yow lii la ñu def lii kat moo fi waral saaga yi lii moo waral ŋàññante bi ndax bu fekkee ni nag kenn ngi yor tariixa keneen yor beneen tariixa ñoom ñaar ñuy wàllante dégg naa sax ñuy wax Tuuba naan sarixam nangam day ngi fi ci dëkk bi léegi waaye lu tax loolu murid yi nekk fépp waaw murid yaa ngi Tijaan di lu tax Tijaan yi du nekk Tuuba waaw murid yi dañuy dem Makka lu tax kon di dem feneen ak feneen lu tax ñooñu du ñëw foofu dan faa waroon ami jàkka di lu tax kenn du nu Tijaan yi di def wasifa lu tax kenn du fa wasifa xanaa du nu ay jullit ak jullit gis nga yii ay wax la yoo xam ne kenn ñemewu ko fee yëkkati sax dafa garaaw ba kenn ñemewu ko fee yëkkati ay wax la yu fi kenn ñemewute àdduna tukki na te koo fi wax nag mu limal la sëñ Tuubaa waxoon kulli muridin murid boo fi gis mën na la koo jàngal ba mu mat
te sëriñ sunu sëriñ moo waxoon loolu nun ñi ko topp wax leneen lii moo waral bu wax ji baree di bare jóge ci yow ñëw ci man jóge ci man dem ci sama doom jóge ci sama doom dem ci xaritam mu wër Sénégal bu ko defee mbañ am ŋàññante am ñu topp ko mu mel ni nag aw yoon la ci réew mi li sëriñ Cheikh Aliou di wax yàlla na ko fi yàlla yàggal amiin yaa rabbi. mu ne réew mi danoo jàng mbir moo xam ne nii dañ caa sóobu mu dul aw yoon ñu dem ba fàtte ni yoon wi nu sóobu du yoon ba gëm yoon woowu nu sóobu ba def ko mujj def ko aw yoon te du yoon ba fàtte yoon kon fii nuy dox ndeke nun du yoon nu yoonal ko fàtte yoon ndax yàgg fi gun fi yàgg koo def gun ko yàgg a def yàgg koo waxtaane gun ko yàgg a waxtaane ba jàpp ni yoon la ba fàtte yoon wi looloo nu dal waaye kay nun suñu saagante bii sëñ bi war nañ cee wax ma ngoog jot na sëkk de. waaw no comment bu fi yemoon sax baax bilaay jërëjëf nii mu la naqaree na ma ni la war a naqaree ñëpp waaye dafa am ñu leen apprécier comme te wax nga ko léegi ndax koo xam ne boo waxee ñu ne boo waxee ñu ne ndo waaye dañ laa def kilifa li ma jaaxal di la tadagal di la jox bàngay toog di la jox ay visa di la jox ay passeport diplomate sax loolu ñu di la ko ca jàppee la nit nga xam ne dañ la waroon a gas pax suul la ca maasale ñu fàtte la waaye ñooñu fi ne bu dee bës ñoo ko am lenn ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoo war a sàmm lu baax taxawu ko ñooñu lañ jox bopp ñenn ci ñoom xanaa xamu ci loolu gannaaw ñoo ngi koy làkk ci suñu làkk yi nga xam ne bariwut wolof daa barkeel waaye rëyut waaye dafa barkeel moo tax visionnaire bu baax ba Senghor ndax lu suñu fa lu baaxal na duñ ko bonal mu nekkoon nit kuy gis lu sori mu def langue nationale numéro 1 wolof kon kay boo ñëw di nu saaga di nu wax lu bon ci wolof te nun wolof yi nga koy wax nu lànk bañ laa déglu wala ñu bañ laa tontu wala boo nee kaay noonu lànk ñëwunu wala boo nee dox leen ñu dem ñu ne noo lànk doonu jiital wala lii yolom loola sa pas-pas balay jëriñ ne la kooku mu tudd kilifa kaay ma yilif la ndax ku la xeeb lool li nga yor soo ñëwee mën a topp mënu dem kon loolu dafa jot sëkk wax dëgg yàlla nu waxtaane ko ndax boo ko dee xool bu njëkk buur ba Saalum amoon na buur Siin amoon na buur ba Jolof amoon na buur ba Kayoor damel di Kayoor amoon na réew yi province bu ne amoon na ko yilif ba ci tànk gii am déet fi réew mi fépp waaye buur ba Sénégal kenn mosu koo dégg mos ngaa dégg buur ba Sénégal bañ amee sunu indépendance fii nu toog sunu mag ñu baax ñi lañ àndal ñu du gunge ba réew mi ak si fii ci jag waaye dafa mel ni fi mu toll boo ko dee xool dañoo bëgg a woyefal sunu mag ñi bëgg a suul li sunu mag ñi am bëgg noo indi loo xam ne di nu àtte ci bu ñu waxee ñu ne ay xoma Karl Marx ak soo demee Amérique ak soo demee France ak te ñun du nu Amérique du nu France du ñun itam du nu ñoom wala déet. waaw yaakaar naa ba ñuy jël suñu njaboot gi di yóbbu France Allemagne samp seen drapeau ba toujours ma di ko wax keroog xanaa France du France waaye ba seen ba xoogee ko taxawoon nun waaw am déet. waaw booba bi indépendance bi amagul fii fépp ba Mali ak Odoual taxut defe naa Odoual Tall tudd ak fii fépp rek la noo demoon ndax suñu maama demoon. suñu mag ñu baax ñii tànn ay nit. ak ni dee méttee. defe naa suñu yaakaar te ëllëg bokk na ca. waaw muy Serigne Touba. waaye ba daamee ba torox ba amatuñ lu dundee defe naa gis ko pare yam ca boole ngir bëgg di nit ku ñuul ak nit gëm boppam fexe ba moom sa bopp am déet. waaw ñu dem ba gaa yi sympathie de drapeau ni wëqet daw dellu fañ dëkkoon te tey koo wax bala ngaa wax ñetti baat ne France lu nu France faye duñ ko wax de li nu France faye de xam nga ko fii ci caaro yi bokk na ci loo xam ne waroon naa tax duñ leen roy ci dara waaye kenn du fi wax ñetti baat te niwoo France boo nee ñetti baat ne Amérique dëgg la am nañ mbatit waaye dañoo am noonu mbatit moo xam ne noo leen gën fuuf mbatit noonu sunu mbatit laajut saaga ku la mag sun mbatit nun bu ma yoree 1 milliard nu bokk toog maag yow
nga mag ma benn fan sunu mbatit li nu xam sañ ngaa jël sa ñaari dërëm ne demal ci bitig ba jëndal ma nangam wala demaloo ma sa bàyyi diw wala wool ma kee wala wool ma kee demal defal ma lee nun sunu mbatit loolu la laaj xam nga wax na keroog wax naa nee naa suñu président bi tey su du toon président nu bokk toog nun ñaar bang di benn du ca toog bàyyi la du toog mu ko bàyyi la nga taxaw bu boobaa yaay toog de suñuy doxi lu mënta ñàkk mooy dem sunu mbatit loolu la nu xam mu nekkoon lu nuy jëriñ jëme woon nu kanam ba ñëpp doonoon benn kenn ñëpp ku ne rus sa morom ku ne seexlu sa morom kenn ku nekk di wax lu baax fu ñu dégg yu mët a wax ñu suul ko dañ ko daan nëbbu ba kenn du ko xam yaa ngi nii bu njëkk xam nga ne daana am ci man wala keneen wala nit juum rek fa kastalu loolu la ko mag ñu tudde woon daa ko nëbbu gone yi fa kastalu yëmbu ba yimbi ñam taqaloo li kër duñ ko yëg wala buñ koy yëg duñ ko nettali te duñ ko teg bët bu guddee mu dox ndànk ànd ak mag mu yiw ñu doxantu suba ci gée mu ne ca kër ga bu ngoonee jox ko muy soqaka wala ka liggéey bu am solo ba yàlla dogal loola daana dem ba xëy doon borom kër te kenn du ko xam léegi nag bu loo nee caw ñu def ko titre yow ngay jaar ci digg pénc ma di ko wane ñu dem a dem ba mbalaanam sutura mel lañ ko limbi teg fee taal ko mu ne tàkk jërit mi ngi jëri waaye bis bu fayee nu fay nun ñëpp kon nag seetaan lii yellul ci kenn réew moo xam ne Sëriñ Tuubaa lu ne la daj ngir moom Baay Laay daj lu ne Sidi Asi Malik daj lu ne Baay Ñas booy li mag ñi doo bàyyi kenn ku nekk yéene mag li mu def ci réew mi doon loo xam ne buñ ci royoon kenn képp lii dee ci we yii amul solo dan duñ waaye yow xoolal boo nu wut see ñu la ñëw da duñ la faale ndax yoon nan bagaan ko fees dell kon looy xaaraan ko yor ñiitit waaye mu mel ni ñooñu dañ noo baalatu dara booy déglu réew mi lu fi xew yow yaa ngi ami doom ami njaboot toog ci micro àddina di la dégg ngay xas ku la gën ndax saa boo yëkkatee kàddu gu ñëw jëme ko ci nit kookaa la gën am déet ba pare nga koy defa tiitar yow bu njëkk yéenoon a andi di andi tey ngay dem ba xaw a écarté mel ni roqam bu ñu naa fi gerte rek kenn ku ne la nga xamaloon sa moroom jomboo taxaw di ko wax kooku dara jëru ko barkeb Sëriñ Tuuba gis nga am na koo xam ne doon na fii ci wàllu àddina gaañu ne yàlla ko yàlla yërëm lii may wax ay bokk moom gis nga bàyyi Tanor Dieng musuma dégg mu wax safaan ci nett li wuññi ay mbóot homme d'état war naa mel noonu defe naa ne waaye kii nekk kilifa diine ki koy wërit war naa mel noonu la ngay dégg fa moom wala ngay toog fa moom mu lay wax ci ay yëfam ngeen di andi def yëf da nga war a maandu wala déet waaye dafa mel ni léegi daal lu xew rek nañ ko firi te lu dafa mel ni lu bon rek la ñuy siiwal lu bon rek la ñuy siiwal yëkkati ko taawil ko mu mel ni lu baax léegi daa baaxatu loolu nag waruñ koo seetaan nag bon bu dee une tonne baax di gën wàll liibar baax ko gën te lu àddina yàgg it baaxay mujj kon nag nan soppi kuwaat xool su ko defee ñi wax bisimilah ak ñi nga xëy jaratuñ ko man daal damaa bëggoon nun ñii ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ci réew mii ñu am nopp yi ubbi tey déglu yu xool képp ku fi waxate lu bon ñu jëlateg ca mbalit ma rek bañ laa jàppati kay dara ndax yow ku la roy réew mi suux waaw yow jëlee woo ko ci sëñ Touba jëlee woo ko ci El Hadj Malick jëlee woo ko ci kenn même ba fi buur yi ma doon tudd newoon daawuñ ŋàññante daawuñ ko def de ku ne dafa nanguloon sa morom ñu wutoon ay di kenn du ko jéggi xam nga loolu fi neewoon bi suñ mag ñu baax ñi indi li baax nag ñu indi li baax fekk ñoom leneen bu baaxee mag ñi indi gën ñu daal di nangul mag ñi dana ñi kat li ñu nekkat moo gën kat kon nan dem doon seeni taalibe du teenu doxal lam doon doxal ñooñu ba fi mu ne ñi leen wóotu ña nga téye loola ba fi mu ne am déet soo demee Wakaam borom mbax du xonq yaa ngi fa si xam ne leen tudde ñi palmaan yu xonq yeeg yooyu kilifa yoo fi dignitaire yoo fi yooyu waaye fi ne boo demoon Siin ci kër maam buun Siin ba fin toll jom jaa ngor gaag ful gaag fay ga wax dëgg ga ba fi ne tey boo fa demee loolaa ngay dox soo demee Jolof noonu foo dem waaye dañ koo jël lépp boole ko nag def ko soppi ko ak taalibe topp ci mag ñu baax ñii loolu moo tax ñu agsi fi ñu agsi léegi fi ne ñooy sax bëggatul leen a tudd ñu dem a dem ba nga xam ne koo xam ni kii day xong nga ne daa weex mu ñuul nga ne daa nooy nga ne dafa woo koŋ mu saf suukar nga ne xorom la saf ñu dem a dem ba bëgg lëmbi réew mi di wax guddeeg ba cëkk li yoo amu ci njëriñ te liñ ci wax gëmuñu ci dara bëgg a yàq suñu liggéey mag ñi nan ko àndandoo bañ ko bu dul loolu boo lëggee mu dañ sut mag ñi rus de te bala noo dajeeg ñoom nag xaw a dee te bu fekkee ne Baye Ousmane xoole li nu wër gis nga li nu wër nunu foo dem ma ngay saxat bu la waxay sori ba nga ne bokku na ci sun mbokk yi nu dëkkal sunu jaam yi Guinée yi alpulaar yi xam nga ñu ngi wote bu suba ñu ne kenn du fi wotee biir Sénégal ak ni ñu fi baree kaar
kon bu jàmm jeexee fee mën na noo law ba téq nu di xanaa xamu ci loolu su dara pëcc amoo foo fee bu fa pëcc xoo amee mën na dem ba yàqal kon na bu kenn seetaan sama yoon nekku ci yaa ko ëpp la fulla su doon man du ma ko def hiya sunu mag ba wun fi doon lu mel noonu nan waxtaanee réew mii delloo wattu yee ca ndaala donc laa gis kat gis naa ci lii de man ko waxtaane Baye Ousmane bilaay loo kàddu ko wallaay dama bëgg laa leeralal tuuti ndax wax baaxul te nit ñi dañuy indi ay coow fu mu nekkewul bismillah ba ne Pël Fuuta sunu jaam yi diggante séeréer rek Pël ngay wax waaw kay waaye du diggante sénégalais ak jëlee yële waxuma ci yooyu non soo ñu ay jaami séréer ngeen day am ñoo xam la ñuy ne waxee déglu wax rek a tax déglu wax ba dugal ci mbir donc la ñuy def ba doon la bërki démb bi nu wax ca yow doo waxee noonu ko wëri doo waxee noonu non li nga doon wax loolu la demee Serigne Abdoulaye daa dégg ni moo waxoon ne aw ay fii yaa ngi koy dégg coow la mucc gooca baax na feeg yaa ngi dégg ay way di jolli mucc gooca man nga caa mucc nag waaye mucc moom defagoo ko ca feeg ay waneewul selaw mooy loolu nga doon wax ca si ndax baag mbëtt maag yooyu daanu ca teen baag ganaar gaag lépp rek sonn ca am yu ca dee noonu la def loo gis rek saw yoon da caa ne loo gis rek saw yoon da caa ne wax nga dëgg ndax yàlla xam na ko nun dana war a def ndànk ci coow li nuy jàngale coow li nu bëgg a saxal ci réew mi te noo ko saxal wax dëgg yàlla man nag lu ci bari dama ko defee ni sénégalais yi ci seen bopp noo am ak lu nu bëgg loo xam ne lii dañ ko bëgg rek mu am mooy coow li rek lañ bëgg mu am dégloo revue de presse yi dégg nga ko dégg nga émission yi nekk ci suba teel yi nga xam ni day am ci rajo yi ku mel ni xës laa wax nag déglu leen bu baax wala fa laay wax de duy xës laa wax de bu amul it ngeen jéggal ma rek xës laa ko wax gis nga falas waaw am na émission yu bari yu fi ne dégg ngeen yenn site yi nga xam ni day wax diw yaa wax nangam loo ko waxee te yii ma lay wax yëpp sénégalais yi ñoo koy suivre ñi ëpp ci sénégalais yi ñoo koy suivre suba teel diggante 9h ak 10h wala diggante 8h ak 9h rajo boo déglu ci réew mi rajo buy wax musiba la yuy wax naan la xew nangam barke démb ngeen baal ma rek damaa gis dama ko dégg naa yàgg na sax waaye dama koy door a dégg senn ndaw su génn ci Facebook bi ak ci YouTube laa bëgg a wax mooy réseaux sociaux yi senn ndaw soo xam ne su siiw la fi di kilifa am ñun yilif ci réew mi donte ñu ngi koy ŋàññi lu baree bare xam naa ne da ngeen gis da ngeen xool sama joxoñ moo tax ma di koy waxee nii ndax bëgguma tudd tur ci fii danaay tudd tur nag waaye fii moom bëgguma fee tudd tur doomi bàjjanam xaw ma doomi nijaayam génn di nettali bay nettali ëmbam di nettali nangam man jàpp naa ni man kooku lu mu wax dama ko koy delloo barki Sëñ Tuubaa tuuti laa ci dégg ndey la ci ëpp sama soxnaa ma ko dama ni ko bu ma ko wax lu bon du ma ko déglu ma ne ko kooka la mu wax jaruta déglu ndax ayib nii nu ànde ma ak yow ma xamal la tey te yàqul sunub ànd ma xamal la lu ñaaw te yàqul sunub ànd bu nu demee ba ànd bi yàqu waratuma wax bis ba ma ko waxee ndax ba ma xamee loola yàqul woon sunub ànd dëgg kon du ma demee ba leneen yàq sunu ànd naay tudd leneen li rek te bàyyi lu njëkk la ndax ba mu amee te ma xamoon ko
waxuma ko yàqul suma ànd kon man crédible tuma su fekkonte lu ñaaw dong nga tax may wax lu bon dong nga tax may wax loo xam ne lii dama koo bañ keroog ba ma ko xamee laa koy wax duma xaar ba tey ànd bi di yàqu ma di koy door a wax te lii moo am ci réew mi moo fi am de li ma xamoon bu ma ko waxee yaa bon billaahi man ku ma gis ñu di koy wax fii ci te gis naa kilifa yu mag di koy wax li ma xam bu ma ko waxee dëkk bi toj yow bëgg ba yow bañoo lu bon bi ba nga ko xamee fajoo ko waxoo ko nga xaar ba léegi ngeen am problème nga door ko wax mu am lu bon loo xam ne lii dañ la koo wax moo tax ngay wax loola waaye réew mi taxul ngay wax te lu baax it taxul ngay wax te lii moo fi nekk nettali yu bon yii nii def lu baax taxul ñu koy nettali bëgg réew mi taxul ñu koy nettali seen mbiri bopp képp bañ a wuññiku wala bañ ku wax seen lu bon li ñuy def moo tax ñu naan hee boo ma waxalee ma waxal la de te languk lu bon la te nun réew mi ba léegi ma dellusiwaat ci nun réew mi wax yooyu nu neex wax yii da naan Ousmane man samedi bi weesu xaw ma samedi ba ca topp am na ñu wax yow boo sàggantul dootu génn di altine sama waxtaani altine yi lu tax yow yi nga maanaam te gis nga yii ñoo jara bañ a topp yii ma lay wax nii te nun sénégalais yi borom kër goo fi gis loolu lay topp muy bàyyi muy dégg ak njabootam di topp loolu te du leen ca wax mbon gi ci ne man sama waa kër xaw ma ñu ngi koy def xaw ma duñ ko def waaye wax dëgg yàlla lu bon lu ma gis wax leen ko lu ma gis wax leen ko waaw ñu mën koo moytu du ma lépp lu may moytu lépp lu ma xam ne lii lu jara moytu la su ma ko gisee bañu ma cee xuloo bañu ma cee xeex lu baax lu ma gis ñu xam ne nit war na koo def bañu ma cee xuloo bañu ma cee xeex ci santaane ko waaye def gi nag ak ñàkk def gi nan ko bàyyi noonu yow defal sa waru gar rek waaye bàyyi ayib lii nuy waxante ci Facebook yi man sama mbokk ndey xam nga yóbbu sa ndey wala yóbbu sa baay wala yóbbu sa doomi nijaay wala yóbbu sa kii ci Facebook wala ci rajo la nga xam ca lu bon lu mu def nga yóbbu ko foofu di ko fay wax ci rajo national nun waa Sénégal noo ko war a bañ waxuma kooko waru koo def waxuma ko fa yóbbu waru koo def waaye nun waa réew mi noo war a bañ loolu ba ñëpp xam ne bañ bëggunu lu baax lu bon waaye nun lu tax nun wanewunu sunu bañ lu bon man de moo ma jaaxal fii yii ma lay wax nii émission yii ma lay wax nii ñu fay wax lu bon di invité koo xam ne kii day ŋàññ borom këram day ŋàññi jabaram day ŋàññi ndeyam day ŋàññi doomam lu tax nun sénégalais ñu wan leen ni nun bëgg na noo déglu yooyu lu ngeen ci indi nun danañ ko consommer non kenn waru ko noonu nun noo bon barkeb Sëriñ Tuuba noo fi yées dafa mel ni moom la ñuy dégg te kat kilifa yi wax ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci waxtaankat yi ñu ngi fii nekk duñu tudd yooyu duñu ko tudd dañu bëgg a jàngalee lu baax déedéet jële fi lu bon lan war a def te bàyyi jàngalee ci lu baax jàngale mi daa doy nan fi jële lu bon li fi nekk gum ko ak su néew nanu àndandoo ñu jële ko fi nu lànk ni lii bokkul ci sunu batit bokkul ci sunu diine bokkul ci sunu bëgg-bëgg yokkute bëggunoo yokkute noonu ca na ma ko doon waxee président de la république bu demee ca fa nga xam ne foofu mooy pencum réew yi bala mooy wax dara na bàyyi xel ni réew ma mu jóge fa la Njaajaan dëkk réew ma mu jóge fa la Serigne Touba dëkk réew ma mu jóge fa la Alaaji Malick dëkk réew ma mu jóge fa la Baye Niass dëkk gor ñu baax ñooñee may lim réew ma mu jóge fa la ñu dëkk lépp luñ fi wax te ñooñee daan ko bañ tey jii bu ngeen ko waxee donte man réew mu ndaw laa danaa ko bañ ma bañ ko fii laa koy bañe bala may te def yàlla lu ma ci am jël day am loolee bu fekkoon ne nun itam waa réew mi noonu lan mel kon moom dina ni mel waaye nun waa réew mi wanunu ko ni noonu lan mel fii ci réew mi lu bon li fi nekk te nun nu di ko fiy indi wanewun ni doon koo bañ kon bu njaatige réew mi génnee ca yóbbu ca wenam réew mi doon koo bëgg a wax loo xam ne melunu ni nun dañ ne melul bëgg ko sant bëgg ko sant moom moo wax ko mbaa mu moo def lànk du ko def lu bon li nu yor loolu la ñuy indilaat su ko neexee ti bopp buy metti dong nga ciy sax dama lay wax loolu
yaram wi muntu di metti bopp biy sedd te kon nun li nga xam ne moo war mooy dugg ci politique bi di sagante comme nii nu koy defee yàlla xam na ni lii ma lay wax ni yàgg na lool ba Moustapha Cissé Lo ñu génnee ko ñu ne dafa gisee ak Sonko kenn ci waa Sonko yi wax ni di bind ci Facebook xam nga du ma jóge ci Facebook ni bind ni loolu dañ koy laaj mu ñëw nun man soxla nañ ko ma bind ko ni ko bu dikkee it day indaale saaga yi de waaye xamoon naa loolu ndax ñoom itam dañuy saaga ña ko doon wax waa Sonko la ñooña waxuma Sonko nag ñooña dañuy saaga ñu ni ñun loolu lañ soxla bu ëllëgee de toute façon du na fi ñëwee lu mu fi jaay ñun fekk na ko fi loolu la ma wax kon du moom dong waaye réew mi lii la ñuy bëgg di waxtaane fi mu nekk ñu nga yàkkamti keneen jógaat ku mel ni Moustapha Cissé kuy saaga kuy wax yeneen affaire li may wax di tax ma ñeme koo tudd nag sama rakk la non kay dama lay wax rek rakk la mbokk la waaw loo tax ma ñeme koo tudd noonu te xam naa ne it man nag moom Fallou Lo rakkam ku bokkal ndeeg bàyyi xam nga ko bu baax a baax moo daan def si émission bi maak moom lu baree ci waajal daanañ ko def lu baree ñëw na ci waajal New York waaw moom koy def jamonoy suba lu baree daana ko def man ak moom lu war a mat 2 fukki émission def nañ ko fii maa ngi koy nuyu bu baax waaye nanu xam ne nun lii du lu nu jàng ci sunuy mbokk jàngewuñ ko ci sunuy ndey jàngewuñ ko ci sunuy baay jàngewuñ ko feneen te it nag jàngewuñ ko ci tubaab bi nga xam ne moom la ñuy jàng développement jàngewuñ ko ci arab bi nga xam ci la ñuy jànge diine jàngewuñ ko ci àdduna bi nga xam ne lu mu gàtt bu nu doon wër àdduna xanaa danañ ci am benn rayukaay laa bëggoon wax dana am au moins dana am réew moo xam ne mii dañu wax ni Sénégal kat bu meloon nii buñ doon defee nii dana ko am mooma réew mum ma ci manti doon nekku fa di saagaante wala seen xeet wi nga xam ne moo fi ne wala seen njaboot ga fere ya nekk ca réew ma duñu ànd mukk jëm fenn waaye ay dañ fee war a dindi saaga dañ fee war a dindi ñàkki teggin waaw dañ ko fee war a dindi képp koo xam ne kii yaa ngi ko fi waxee moo xam émission nga yor moo xam da ngaa am ab show maanaam waxtaan ci Facebook moo xam ci YouTube la moo xam ci lu mënti doon bu fekkee ne yow soxla si nga am ci saaga dong nga ko mën a waxee wax dëgg yàlla réew mi te dañuy wuyoo lu baax dañ la ko faa war a bàyyil wan ko gannaaw ndax ñàkkul am ñoo xam ne ñii ñu ngi wax lu baax ña nga xam ne ñoo ngi koy ñiy saaga ñanuy ŋàññ am na ñeneen ñu leen di ŋàññ te saagawuñ leen bàyyi ay boo dégloo maam sëñ maam defe naa da nga war a ubbi antenne waaw dafa mel ni nu fàttali auditeurs yi ne xam naa ne sax fàttiwuñ li ñu waxtaane di waajal ñi waajal xale yi muy am ci Rewmi DTL gaaw jot rek bu 2 waxtu jotee jàpp 4 waxtu ngeen miin ci sunu baay Ousmane Lo borom jataay bi Abibulahi Ndiaye Baye Salam Serigne Ayib rek nekk si ndongo ci ginnaawam ci wàllu musique bi noo ngi ànd ak Serigne Khadim Sok egsi nañ fi nga xam ne di ngeen laal nan point yu bari waaye dalil li waxtaan wi dëgg mooy dañoo gisut ca kër Sëñ Tuubaa koñ fa fal ci saaga ak ñàkki teggin gisuñ ko ca Tiwaawoon gisuñ ko ca Yoff gisuñ ko ca Njaasaan gisuñ ko ca Kaolack gisuñ ko ca Ceneba gisuñ ko ca famille omarienne gisuñ ko fenn nu bëgg a dindi lu bon nu waxtaan ba ñëpp balu bon. acca nga doon woo ngoo 88 628 06 18. asalaamaaleykum. waaleykum salaam mbokk mi noo tudd ak foo ñu wooye. maa ngi lay ziar bu baax man la Moustapha Koli. Moustapha Koli kooku nag sunu waay la tey de bég nañu moom. bàyyi rek ci jàmm rek. ñoo ngi sant bu baax Cheikh Moustapha. damay dégg seen waxtaan. Baye Ayib yaa ngi ak Baye Ayib yéen waaw Baye Ayib maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi leen di dégg bu baax a baax waxtaan wi am na solo de. ana gelu gaa yi. ñu ngi fi. sëñ Fallou. maam Diarra de mu ngi leen di nuyu de. koy fay bu baax jaar ci yow. ak soxna May yaayam. léegi. man li ma ci bëggoon dolli mooy. dolli la ndax wax ngeen lépp.
mooy ñu bëri dañuy jaawale lu bari ci lu mel ni tey xarit xarit ak àndandoo ak mbokk tey bari na ñoo xam ne boo waxee diw sa mbokk la mu ne waaw te xamul lu ñu bokk te xamul lu tax sax mu naan sama mbokk la parce que yàgg nañu sama xarit la xamul lu tax mu wax sama xarit la parce que dañoo yàgg wala yàgg nañ di fréquenté wante sama àndandoo la dinañ ko wax te xamul lu tax mu wax ko parce que xamuñu définition yi dañ koy jaawale te boo ko jaawalee ñett yooyu boo ci jaawale rek mën ngaa yàq lu bari ëllëg wala nga tas lu bari damay gis ni tam ba ci wàllu politique dañ laa fal ak dañ laa dénk dañuy jaawale lu mel noonu dañ koo xàmmeewut loo ci jaawale tamit rek mën ngaa tas penc mi wallaay dëgg la Moustapha Sylla gis naa mu def benn publication bu am solo nee na waxu néeg ak waxu penc ak waxu beneen bi fàtte naa ko waxu néeg waxu penc ak waxu ëtt voilà je crois voilà loolu la ci wax mu ne boo ci jaawale rek mën ngaa tas penc dëgg la léegi nag loolu moo xew nag ci suñu jamono ji jaawale yi ñuy jaawale yenn yi fa nga ko war a waxee fa nga ko war a defee yooyu boo loo ci jaawale rek da ngay tas penc loolu moo dal ñu bëri nag ñu bëri loolu moo leen dal parce que dañuy jaawale définition mooy xam nga yaa ngi fàttali un jour mos nañu waxtaan fii ba ma ne la ndax gis nga sama contribution bi ma bind mot pour mot un mot pour un mal parce que mot bi lañ dul définir bu baax moo tax day jur un mal waaw yàlla xam na ko loolu kese la te il faut que ni ñu xam li nga doon maanaam li nga doon lañ la jox ka nga nekkal boo xamee définition bi tax ngeen nekk yeen ñaar rek doo juum ci looy def loolu kippaango wolof tudde jege ji waat waaw maa ngi jégalu baax dama ne woon xaaral ma woote ak am solo li nga ci yokk boo ko waxoon ci joolaa sax ñu dégg ko jërëjëf Coly jërëjëf Moustapha Coly moom xam ngeen ko moo nekkal fële ca Ndakaaru waaw xaw ma ca Touba dama ko yàgg a wax nag moo nekkoon chef station fii ci Dakar xam ngeen sama bokk moom mu ngoog yàgg na yàlla yàgg na ak jaamam yokk na lu bari ci macha Allah bi joolaa di wala xam na ko bi joolaa di ndax noonu wala fii li ci ëpp solo ba ay waxi pinc waxi ëtt ak waxi biir néeg daa mel ni am na kuy dikk de wala dafa mel ni am na ku ci ne bismillah waaw kon de mu nga noonu mi ngi ci biir mu ngi ci biir de bismillah kon dafa génn mu jéemaat dama lay dàq nga ñibbi de dama lay de da ngeen di xam ne danoo am gan gu fi ñëw Xaadim Sook lañ koy wax mu ngi tàmbalee nag jaxase yëf yi xam ngeen samay mbir man ku fi toog di jaxase samay mbir damay jaxase say mbir yëf yaa ngoog boo tàmbalee jaxase fii da ngay jóg de ana keneen ki ci topp mu ñëw waaw dama lay wax de bu keneen ni côté te kurul tey indiwloo ma ko da ngay xam ne man du ma na waaw kay ma nga bu soobee wax na lu am solo yàlla na yàlla defal jàmm 88 la 628 06 18 mbokk mi bismillah asalaamaaleykum waaleykum salaam doon naa meneen mbokk ngoog de kooku du Aïssatou Sall yaay mère Seck seen yaay mère Seck waaw kay ma ngoog soxna mère Seck yaay Seck na la siyaare sunu yaay yaay jaate jërëjëf Seck na nga def ginnaaw bu nu sante yàlla ndeysaan waaw julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di siyaara jërëjëf delloo ziar di siyaar suñu sang bu tedd bi Sëriñ Muntaxa ndeysaan Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal yokk wér gi yokk man gi ñu ànd ak moom waaw ñun ñëpp dégg nañ ci màggal bi tabaarakallah waaw sant ak ngërëm ñeel na ko Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal waaw waaw di siyaar ak a ñaanal Sëriñ Cheikh Mbàkke mu Sëriñ ay Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal yokk wér gi yokk man gi ñu ànd ko moom taxawaay bi macha allah rafet na lool ndeysaan ak a baax déggati nañ lool ci màggal bi tubarkalla yéen ñi nga xamante ni tam yéen a fi nekk ci rajo bi di fi yokk di fi émission sant
ak ngërëm ñeel na leen dara ump ni ci màggal ji li fa tabarakallah. ndeysaan ndeysaan. te ñoo ngi koy rafetlu boo xam ne am na tàmbali te amul fu mu yem. xool ma loolu. muy ceeñeer. jant bi leer bi. waaw tabarakallah. tabaarkalla. technicien yi fi woote. yéen ñi fi liggéey macha allah yal na taxawaay bi yàlla. amiin. te ànd ak jàmm. amiin. sant ak ngërëm ñeel na leen yàlla mi nga xam ne nag mooy borom jàmm. ndeysaan ndeysaan. ah ka baax. cey. bu fi yemoon sax neex. soxna mère Seck. wallaay boo déggoo kàddoom rek da ngay bég barke borom Tuuba. mbaax rek lu baax a baax. jërëjëf ñun de lu baax rek la ñuy wut. mooy sun yaay nun ñëpp. waaw non yaay réseau DTL de. waaw mu jàppee ba tey bàyyiwul. ndeysaan. te saa bu waxee lu baax day gën di baax rek. ndeysaan ndeysaan. ñu ngi xafoor ñoom ak waa kër gi yëpp rek. jërëjëf boole waa Anne Marie yëpp wax dëgg yàlla. noo ngi nuyu itam sunu bokk yi mag nag ndeysaan Alaaji Jibi Sëy ci Facebook bi la ñuy seetaane borom xam-xam bu mag boobu nga xam ni réew mi yëpp xam nañ ko so jërëjëf Alaaji Jibi Sëy ci wolof ak bind na téere boo xam ne bii xam sa diine la tudd boobu am na solo ci wolof yàlla xam na ko ay bind mën a bind ku mën a bind la ñu ngi nuyu itam Abdou Jéeri noo ngi koy nuyu moom itam mu ngi ci Facebook bi di nuy seetaan waaye Pa Ndiaga de dafa ni bu duggee kii waaye Pa Ndiaga dugal rek 88 la 628 06 18 mbokk mi bismillah. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi noo tudd ak foo ñuy wooyee. Aliou Samb ndogol Serigne Galas Kaltoom Aliya. sëñ Aliou. ndongo leen di Samb. déet ndongol sëñ Galas Kaltoom nga waaye nun doo sunu ndongo nun sunu sëriñ nga. man may dongom ndongo. yaay ndongal sëñ bi di sëriñu gaañi. waaw ayibut. Mbacke Bari. Baye ayibut. Mbacke Bari. coow a ngi bëgg am nag. ayibut Ndiaye. Mbacke Bari bàyyi la. ayib ngay wax. ñu ngi lay si déedéet bul wax ayib. ayib ngay wax. bàyyi ko rek. ayibut. ayibut la de yow tam sëñ Samb bu dugg ci loolu waaye. bàyyi lu ñu ngi lay gërëm bu baax. ndongol Serigne Galas Kaltoom. waaw xam nañ ko bu baax kay. maa ngi lay dégg ci njëlbeen gi. na def waaw sant bu baax a baax. ñu ngi leen di siyaar di leen teewlu nag leen bàyyi xel. waaw dëgg la. saa bu ne de moom ñu ngi lay bàyyi xel moom. loolu xam nañ ko bu baax kay. waaye daa am lu ma jafe lu ma bëgg te jafe nag. waaw acca. ayibut sa numéro téléphone laa soxla woon. bu la neex jox la sama numéro man nga jëlal. waaw moom de lu la ci neex rek. mani bindal mani da ngay déglul ñu jox la ko léegi. jox la ko nun aja jox la ko ci dara wala boo daaneelee rek ñu jox la ko nga déglu. daaneel naa. loolu rek nga bëggoon. waaw yaa baax. akasa. jox ko. ñu jox la orange am tigo. orange bi indi orange bi. incha allah. jox ko. waaw 77 la. Baye Liou. Mbacke. 685. 600. 85. 685. 31. 31. ñaari 8. ñaari. 8 88. 88 77 la départ wala. waaw moom la waaw. waaw kay Ndiaye. duñ ko fay guddeeg bëccëg incha allah kontaan naa nag. noo la gën a kontaan. waaw jërëjëf Ndiaye jërëjëf. jërëjëf. waaw. ndongol sëñ Galas Kaltoom. waaw ca Touba Ali ñu ngi koy nuyu. mooy sunu sëriñ. waaye Baye Ibrahima Cissé. ca Daare Kamil. ndeysaan. wono léegi yónnee na ci yow siyaar yónnee ci yow nuyu ak a baax. ndeysaan. Baye Ibrahima Cissé. ca Daare Kamil. Baye Ibrahima ku baax la. ndeysaan. ba ma na nga koy siyaare bu baax a baax. ndongol ak Baye Maam Diop. ndongol sëñ Cheikh Aliou Aada Fall nu ngi koy nuyu ca Daaru Xuddoos. nu ngi koy nuyu jëngit bu baax wax dëgg yàlla nuyoo téetéeti. di nuyu sëñ seeni seen moom itam mu ngi nuyu seetaan ci Facebook bi ak YouTube nu ngi koy seetaan ñoom itam nu ngi leen di nuyu bu baax a baax. di nuyu bokk yëpp 88 la 628. waaw maaleykum salaam mbokk mi. noo tudd ak foo ñuy wooye kooku. Alaaji Ayo Balo. waaw noo ngi lay siyaare. tey de bég nañu yow dañ laa namm lool waa ji. waaw noo ngi ci jàmm di Baye Ayib. di laay loo maa ngi lay nuyu bu baax ma itam. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf loo.
maa ngi nuyu ndongal sëñ Galas Kaltoom moomu génn léegi. Baye Aliou Samb waaw. sëñ Galas Kaltoom sama xarit te sama wëllëree ndax moog sëñ Moustapha Alaaji Baara ànd nañ ñëw ba fii ñoom rek bis bi ma tuddee woon sëñ Baara. da nga seet lii waaw ba ma ko tuddee Alaaji Baara ñoom ñaar ñooñu sëñ Galas Kaltoom daa ànd ak sëñ Moustapha Alaaji Baara ñu ñëw ba fii ci ñoom rek. loolu am na solo lool jëmmal bis ba taxawu bis ba loolu mooy wane ne ñoom bëgg nañ sëñ Baara nu sëñ Baara bëggee woon sëñ Fallu rek ñoom bëgg nañ ko noonu. akasa ba tax na kon noo ngi leen di siyaare sëñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Aliou borom rajo bi noo ngi koy siyaar Baye Balla Dieng Baye Lëy Taala Ndiaye Kokki ak Taala Ndiaye Daaru Xudóos ak Taala Kan di nuyu sëñ Makhoudia Diop ca Njóobeenu Masal ak sëñ Jàmme Diop ak sëñ Souleymane Guèye Baye Moussa Silaat ñu ngi leen di jot li nuyoo mook soxna Bintu Faati Bintu Faat Baye Moussa ak Njaga Faalum sëñ Moustapha Absa waaw ak am di Sall kër sëñ Fallu ci Louga bokk yooyu la yëpp ñu ngi déglu rajo bi tey bég waaw ndeysaan li ngeen indi tey nag dafa am solo xam nga dëkk bi dafa toll foo xamante defante beeg waxante beeg maante lépp di lu ñaaw di lu bon mel na lu baax amatut lu rafet amatut waaw mel na sekkere amatut lu ñu war a wax ci biir néeg buñ ko génnee ci ëtt wala mbedd waaw wala lu ñu war a wax ci biir ëtt ñëw génnee ko ci mbedd wala lu ñu war a wax ci mbedd ñu yóbbu ko ci pénc ba waaw kon waxi mbedd daa am waxi pénc am waxi biir kër am waxi biir néeg am waxi ëtt am wallaay waaye waxi kaw lalit am waaw waxi wan ak sax am wallahi magoog waxi wan ak magoog wax ju ci ne rek nañ ko wax fañ ko war a waxe waaye wax yu baree bare day yàq de te defurut te mi ngi yàq lu baree baree bari kay yàq wallahi ay kilifa ñu ne war a nekk ay royukaay war a nekk ay référence di xasante di saagaante di waxante lu bon di tamante ndëmb di weerante di ŋaañante loolu day baaxut dëgganul rafetul nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne ndaw ñaa ngi topp ci seen gannaaw di leen xool de seetaan de te buñ leen royee musibaam rawatina xew-xew yi xew ci Facebook yi WhatsApp yii nañ ko wattandiku nañ ko moytandiku du lu baax du lu rafet de wallaay kuy def defal lu baax kuy wax waxal lu baax waaye ay kilifa yu weerante fuñ toll jiñante million ak milliard waxante wax yu bon di defante def yu bon loolu fan la ndaw ñi jëm ak fan la réew mi jëm wax dëgg yàlla te ñoo xam ne dañ leen a war a roy ñu war a nekk ay référence ñoo koy def léegi kon ñun fan lañ jëm nañ seetaat fi ñuy teg suñu tànk waaw te xoolaat suñu bopp te am na loo xam ne du Sénégal de du Sénégal kay du réew mi de mag ñi fi nekkoon du noom wallaay delloowuñu réew mi njukkal de réew mi yor la jàngal la jox la liggéey jox la lépp jox la lu ne amoo lenn loo koy fayee lu dul yu kenn xamut ak di fab alalam ak di def naka sul noona nañ ko seetaat waay yëf yi doy na waar de sëñ Ayoba tool la de waaw li ci gën a naqari de mooy doo nekk sax ci réew mi da ngay fexe ba génn réew mi ne fa di wax lu bon waaw génn réew mi dem ba ci bitim réew nga xam ne yow jotiwun la mënulun la dara ay yàlla bu defee nga dellu si dëkk yi ñi nekk ci réew yi jàmbur yi xam nañu Amérique buñ la fa joxee citizenship sax am na looy def dañ koy nangu delloo la sam réew maanaam boo nekkee boo fi dëkkul nga xam ne dangaa dem ba ñu dëkkal la fa jox la passeport am na nu muy demee dañ koy nangoon foqet lan lay dem delloo gaa ñi nag dañuy jàpp ne buñ ko xasee yor rek moo mën na noo bañ a dem waaw 88 la 628 06 18 mbokkam bismillah bàyyi jàmbur waaw kooku soxna Ami Sow yow sa dooma ngoog dama laa gëj yow sa bàyyi dafa ayib du man de namu naa ko lool bàyyi jàmbur maa la gën a namu waaye soxna Ami ñaa koy ziar Njaay Lo Sow jàmm nga am sant rek mbaa am ngeen jàmm noo ngi lay bëgge de noo ngi lay bëgge bu baax a baax di tuub lu bare bare te leen di namu tey namu jotaay jërëjëf di ziar seen technicien boobu suñu Xaadim ndeysaan ñu ngi rafetlu li fi jaar lépp rek macha allah ndeysaan di leen jaajëfal ci màggal gi lépp rafet na ndeysaan taxawaay yi macha allah nit mënu cee sikk dara ndeysaan xanaa nekk ci kër gu mag ak xaw a jotadi bu màggal jige see rek waaye dara umbu ma ci rek waaw loolu lay xam ne dara umbu ma ci maay siyaar bu bare cey moom li ngeen indi moom kenn mënu cee teg dara kenn mënu ko cee teg waaw waaye daal na gay soxna Ami yaay sang Serigne Cheikh Aliou Mbacké mu ngi lay nuyu maa ngi koy ziar lu bari xam na mu ngi lay nuyu waaw sama soppi sama xarit bu ko déggee rek sama yaram bi day daw yónnee na léegi message ci Facebook bi mu ngi nay seetaan nee na mu ngi nuyu bokk yi déglu yëpp moom dafa mel ni nuyu wunu nag dafa ni bokk yi déglu yëpp mu ngi lay nuyu kon nag te yow la tombeel xam naa ne yow la dégg
waa ne ko maa ngi koy fay dama ko séddal lu bare bari te xaw ma jëm moom yàlla xam na ko seetal lii rek cey waay maa ngi koy siyaar lu bari te ñaan Sëñ Tuubaa daral ko boppam ba mu eggal waay amiin waay Sow ñëpp ku ko xaar daal yàlla na nga xaar di barke amiin waay amiin barke maa ngi julli di ko ñaanal lu ma wax rek ci laa ko limaale amiin barke Sëñ Bamba moom li ngeen indi kenn mënu cee teg dara waaye nañ gën a xam ñooy kan rek jot na de ñun Sénégal dañ ñoo bàkkoon ci doxin bàkkoon ci waxin bàkkuñu ci jëf yu rafet loolu waruñu koo kafe waruñu ko sàggane ba mu réer ci suñuy loxo du sunu mbatit waaye jàngunu ko ca mag ñi waay waaw ginnaaw mag ñi bu ñu defee xale yi dañ ciy xool na xale yi xool li ñuy xool lan la wax dëgg yàlla mag ñi xam li ñuy def lan la ginnaaw loo def rek xale yi ngi lay xool ndeysaan te su noppee day tegu ci say tànk defe ne loolu moo war a nekk yoon waaw na rafet na rafet rek na rafet rek na pénc ma rafet na biir kër gi rafet na biti bee rafet rek waaw rafet rek yàlla na leen yàlla taxaw te dëgëral leen barke Cheikh Khadim amiin waay yéen sama papa moom bég naa lu bare bari na gën a bég de moom macha allah soxna Oumy jëkkër aale ne ko nuyoo bépp mi ngi ci loxo ma si Khadim moom ñu jotalal ma ñëpp dara ump ma ci yàlla xam na ko man de yaay jeeg doom ji moom mu ngi noonu rek man daal jaaxal ngeen moom koy yéeme na yàlla ba koy nuyu si soxna Oumy Diak soxna Ami Sow daal yéeme na kay moom yaayu ayib ak bàyyi yaayu ayib ak doomi ayib daal la ngoog daal xanaa neex rek nag neex ñëw ma leen a wax da ngeen a ayib waaye na mu ngoog ñëw ma leen a wax da ngeen a ayib de waaye mu ngoog de ñoo ngi nuyu sëñ Ousmane Lo waaye nu ngi nuyu sëñ Aliou Sarr waaye nu ngi nuyu sëñ Mangone Fall ca nu mu tuddati ca kii Sarr Ngën Sarr waaye nu ngi nuyu itam soxna benn Diop ak soxna Maguette Ndiaye ñoom itam 88 le 628 06 18 jëlal kooku ku baax salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah kooku mbokk mi noo tudd ak foo ñuy wooye sëñ Abibou Ndiaye wala waaw moom la de soxna Awa Thiam dëkk Kër Dawsi ay waay soxna Awa sopp Seex Masamba barke sëñ Bamba yaa baax waaw kay Ndiaye ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal de loolu na la siyaar bu baax a baax te di leen ñaan gi nag ñoo ngi koy dëkk ci sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér amiin suñu màggalu ren gi ni mu sedde xol yàlla nañ ko yàlla delloo si ay màggal te wér gi gën fee yokk ak jàmm ji amiin barke sëñ Bamba te noo ngi leen di ñaanal mboolem kuy def ay émission ci rajo bi te di la siyaare bu baax yàgg ko nga àndal di waxtaan Baye Ousmane Lo te di leen xamal ni leen yéen seeni waxtaan bu fekkee ne nit ñi danañ ko déglu te di ko jàpp am na njariñ lool ndax kenn ku ne da ngeen koy jox gëddaam ci wax ji waaw loolu yi sëñ Mayib de sëñ Abibou Ndiaye di wax ragalante ay ginnaaw yéen de du ngeen ko def ci seen waxtaan kenn ku ne cër bam am rek da ngeen ko koy teggeel bu leen di dégloo xel xam ne loolu mooy seeni waxtaan waaye bu njuumte amul bëggunu ko waaw ndax kenn ku ne li tax di ngeen ko jox cëram du ngeen di waxtaan kenn ku nekk nanu yàlla jéggal ci ñu ko war a wax su fekkee ne wax nga loo xam ne xañ ne waroo ko waxet da ngeen wax joo xam ne dana teggeenu ca kenn ku ne dana ca jël sa wàll da ca wax ba du ñaaw waaw moo tax nag ñu ngi leen di sant nag ci loolu bu baax te di leen siyaare bu baax tey ñaanal Serigne Cheikh moom sëñ Aliou waaw mat na ko de di ko xamal ni ko liggéeyub démb bi de bi ñu tàmbalee bi Mame Balla Ndione noppee bi ñu tàmbalee ba ni sëñ bi nee na ngeen ñaan maa ngi diglu rajo bi man nag yàlla daa def ma bëgg sëñ Cheikh Aliou bëgg dindoo yaa baax waaw liggéey bi nag yàlla daa def ma xawoon a soj rek mënu maa ñëw waaye wër na jëm sëñ Massamba ni ma ci yéene woon a taxaw wala tax ma gis ko doon laaj addiya rek ba ma jox ko barkeelu te loolu du jàll xam naa ni ndax wolof nee na lu nekk ci kanam réwuti bët yéene naa cee def addiya de wala ma yéene woon cee sonn ndax maanaam tëli bi daf ma fàttali rek ngasum raay bi man xañ na loola moom fekkiwuma ko waaye loolu la ma fàttali waaw ci dég-dég bi rek moom loolu rek la ma indi rek damay xam ne rek daa mel ni sëñ bi xelam ci raay bi la nekk de waaw njariñ lu mel noonu rek leer na ma ne képp koo xam ne taxaw nga ci liggéey boobu rek maa ngi ñaan nga am lu faw xaloola fuuf rek ci barke sëñ Touba ak ku ci yéene woon na barke sëñ Massamba waaw maa ngi leen di ñaanal bu baax te di leen saar te di la wax xam ne nag yow sëñ Abibou sama giseeg yow yàlla na ko yàlla dogal ci jàmm waaye àpp naa ko màggaluk Cheikh Massamba ga incha allah wi lay xooti balaa ñëw de bu neexee yàlla yàlla nañ ko fekke datal danaa laaj fi ngay dal ma dikk ba gisanteeg yow incha allah moom sëñ Abdou Baaxe Mbacke incha allah waaw bu soobee yàlla waaw incha allah yàlla nañ ko yàlla yóbbu rek waaw te maa ngi lay ñaanal nag bu baax di ñaanal mboolem dëng jullit ndax ñaan yi ngay ñaan saa bu ma la woo nga ne yàlla na ngeen barkeel yaa ngi ngay dalal waaw maa ngi leen di siyaare yi nag te di leen delloo ñaan gi te loolu nga may ñaanal leen maa ngi koy gis bu baax nag sant naa yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla fay leen
rajo bi borom rajo bi maa ngi ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko te wéral ko. yal na ko yàlla defal. te dama koy xamal ni ko la gone nga waxoon ne bu ma joree oto. damay mel ni bu ma bëggee def lu dëng maa ngi jàkkaarloo bàyyi Abibu Njaay. waaw man mii itam sëñ Seex Aliyu bi nga xamee ne yor na ndox mi ba tey. sama def ci ndox mi. ci ak yoram ndox mi wax dëgg ci la commencé. ndax nit day wax dëgg rek te yàlla tax yàgg naa Tuubaa nag. waaye bi mu yoree ndox ci laa commencé di def ci yokkum ndoxum Tuubaa mi ba léegi bàyyiwuma ko. bu ko bàyyi. waaw te it bu ma demee ba tuur sax as ndox te jëriñuwuma ko dara rek sama xel day def lépp ci sëñ Cheikh Aliou ñu daan defaree ndox mi parce que Cheikh Massamba sama xel day dem ci moom moo tax yàq ndox tax bëgguma ko te bëgguma ko koy def doo ko fàtte mukk ci ndox mi waaw maa ngi koy ñaanal rek gudd fan nga ànd ak yéen ba yoon bi ñu tëli ko ba mu ratax tam di ci jaar di dem ak jàmm di dikk ak jàmm te lépp mu ànd koo ko wér ak njabootam loolu de mooy dëggal ni njëriñ du looy fekke naa ko loolu moo dëggal ni njëriñ du looy fekke njëriñ looy fekke baaxul njëriñ du looy fekke xoolal rek li njëriñ xoolal njëriñ li waaye seetlu nga waxi soxna Awa Thiam waaw seetlu nga li mu wax ndeysaan moom kay day delloo si waat na nit ñi nga xam ne dafa bañ yàq jël ndox di ko jiite te jëriñoo ko mu ñaataa daan jël ndox ma di ko gaspiller ca Touba ci fànn yëpp te bureau bi am pression bi manqué rek ñu ne ndox amut ndeysaan te xëy na kat sab dërëm déemu ca ndeysaan kii moo dégg ay waaji yaa bég naa lool ci moom dellu si waat na nit ñi yàlla taxaw ko saayir taxaw ko baatin maa ngi koy ñaan ci barke Cheikh Massamba ndeysaan yàlla taxaw ko wallaahi asim waaw sëriñ trop sëriñ Siini Seen mi ngi nuy seetaan nee na sëriñ Cheikh Aliou Mbacké waxoon naa ko sànq waaye kii moom mënuma koo xam daam maam daal xam naa ni moom la tudd maam Ahmadou maa ngi koy siyaare bu baax a baax moom itam sëñ Matar Fall sëñ Cheikh Kay bu Daaro maam sëñ Cheikh waaw sëñ Cheikh Bay bu Daaro dégg nga ko waaye Thierno Thiam itam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak itam MBD l'islam mu ñu itam nu ngi koy mu ngi lay seetaan bu baax a baax di lay déglu nee na mu ngi teewlu kon bokk yaa ngoog ñu ngi teewlu ci Facebook bi ci xam naa ni rek ñi nga xam ne ñuy déglu ku ci bind Ousmane Lo waajal da nga nu déglu donc ko seetaan live ak noonu waaye ku dem itam ci Ceneer nu mu tudd le réseau DTL le réseau DTL da nga ko seetaan ci YouTube le réseau DTL rek ngay bind YouTube bu ko defee saa su nekk nga jàkkaarloog bépp émission mën nga faa nekk boo demee nga abonné boo abonné itam bu soobee yàlla lépp loo xam ne li waxuma émission bi waaye lépp loo xam ne li xew na ci réseau bi muy ci ñetti rajo yii muy lu baax bu soobee yàlla di nga ko seetaan doondoog mbokk yëpp di nga ko dégloondoo ak mbokk yëpp noonu la réseau bi mujje réseau DTL amagunu télévision lu baax waaye lii nga xam ne moom la Kor Mari def nit nu ngi koy ñaanal dafa mel ni ànd naa Kor Fatou ndeysaan ci yëf yi def ko moo tax tubaab yi ku yebu rek di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ndax nag indi nañ fi lu kenn xamul def nañ lu metti lool waaye mujj gi am na loo xam ne lii dañu koy defal ndax jokkoo bii nga xam ne moom la ñuy jokkale mënees na ci indi lu baax loo xam ne lii dañ koy lu dul nag lii ñuy waxtaane ndax jokkale bi lu baax la waroon a indi wartu woon a indi ngàññante waaw Ousmane waaw ñoom tuubal nañ nu de waaw ñi ngi fexe ba suñu yëpp mën a yem waaw ci moment bu mën a nekk waaw nun kay noo xamul nu doy wattu si mooy loolu noo war a tàng ci ñeex mi sef ci cere ji mu ngoog nuy tàng póotit mi di ko sotti ci cere ji waaw ñun ñoo xamul li ñu liggéeyal kon nag mu ngoog waaye mën nañ koy jëfandikoo kon ñun ñëpp ba lépp jàg te tedd te mat sëkk macha allah sëñ Amadou Makhtar Lo nu ngi koy ziar bu baax moom itam bokk na ci jotaay bi kon xam ni nun lépp te ñu woote nag te ndax numéro bi mi ngi nekk 88 628 06 18 ak a neexoon koo xam ne kii yaa ngi may seetaan ci YouTube bi wala yaa ngi may seetaan ci Facebook bi woote ñu xam ni kon ñiy seetaan ñoom itam bokk na noonu ñiy seetaan ci rajo bi bokk ci participer kon mu ngoog yaa ngi teewlu sëñ Ahmadou Makhtar Lo waaye maa ngi lay xaar yi itam 88 la 628 06 18 gis nga kon mu nga noonu jàkkaarloo ak yow 88 la 628 06 18 jàpp naa ne am na loo ciy wax yow ca yaag waa kippaangoog wolof kon noonu la demee waaye Panjaga dikkal dama laay soxlo saa su nekk ci waxtaan yi ndax ceddo bu mag bi fii waxtaanu ceddo la xam nañ ni yow doo wax lu ñaaw doo def lu ñaaw rawatina ki ma doon wax Alaaji Jibi Sëy rawatina moom
am na lu mu wax lu mu bari lu mu wax aka neexoon nu di koy mën a am fii ci gaaw bu nekk moom ci boppam ndax xam nañ ni wax dëgg yàlla lu baax rek la fiy indi. Baye Baara Fall. Baye Baara Fall ñu ngi koy nuyu. sëñ Baara Fall. am na place ci lii de. Baye Baara Fall. waaw ak Baye Cheikh Baara Fall. Cheikh Baara Fall. waaw ak Baye Mamadou Guèye Touba Sam Guèye. waaw am nañ ci lii nii waxtaane waaw gis nga fi ne Baye Ousmane. lu góor a Njaay di wax ñoo koy nuyu naa lu cool yi bari bari bari. waaye gis nga fi lu cool yi bari bari. danoo war a àndandoo ñun ñëpp xeex lu bon. kenn bañatee déglu lu bon. rek nan fexe ba dindi fi lu bon jël ko muy mbuubin moo xam ne nan ko buub sànni càll ba rek. nan fexee toppale lu bon li sànni càll ba yëpp fee jàmbat mbaax. jot na fi mu ne. gis nga jàngale fi mu ne. nit ñëpp mën naa ne ñëpp ku ne am na sa aliwu ñi ngi bind. di jàngale lu baax macha allah. waaye fi mu ne waare bi. yeete fi mu ne daa jot. nu wàññi waare bi fi mu ne te jib ci yeete. waaw yeete comme lii Cheikh Aliou Mbacke di def. yeete. waaw yeete daa jot. xam nga sëñ Matar Fall de wax na lu am solo mu bind na ko waaye maa ngi koy xaar moom mu woote. nu waxtaane ko. ndax fi ne joolaa bu dégg wolof bii. sëñ Moustapha. gis nga wax na wax joo xam ne bari na ku judd ci wolof. ba dee ci te wolof yi mu wax doo fi wax yu ko raw. waaw gis nga ñetti cër dafa am ci àddina. waaw te nit ku ne war naa fexe ba xàmmee ko. lii nga bokk. lii bokkoo ci. yii yaa ko moom. yii dañ la cee boole. lii boolewul la ci. lii si yoon nekku ci boo xoolee muy juróom benn ndab. ñett yi na nga war a fexe ba xàmmee ko. yett yi nga làq ko ne. biñ la boole. bi nga moom yow dong. ak bi nga bokk. bi nga bokk ak keneen. su ko defee yooyu yetti ndab yooyu boo ci dee sukk. dana yéex ñuy yëlëb sa loxo. ndax looy dugg da nga xam noo ci war a duggee. looy wax da nga xam ni nga war a waxe waaye nag wax dëgg yàlla réew moo xam ne. soo demoon ca bàyyi laay foyuñ fa nit ngir di ñàkki kersa. ak wax lu bon. bañ ne ca lañ ko seexal. mas nga koo dégg. borom Njaasaan nit ku bon la si doon comme seexal dafa daan wax lu bon di ko def. amut kër Sëñ Tuuba amut kër Baay Ñas amut ceene ba amut fenn buur yi fi newoon bu njëkk tuddi woon seen bopp buur sax bu njëkk. de kenn mësta ñemee wax loo xam ne dañ naan def ndo ñu dem ba bëgg ca ñuy wax lu bon fi tollu nii dañoo xeeb ñooña xeeb nu nun xeeb suñu mag ñu baax ñi noo yab de di nu dig lëm maam mënam lëm te seen lëm ya boo fa demee doo fa fekk lem ñu bëgg leen a topp rek ñu bëgg a topp ci ñoom rek di leen déglu topp ci ñoom di leen roy rek ñu di nu jariñoo rek bu tàngee ñu def nu kudd rek bu seddee ñu roof waaw jutut nu lànk ko kandaare cay xas koo xam ne yéen a woon démb tey nga bëgg a taxaw bëgg koo ñaawal gàkkal ko defe ne yow da nga jàkk na nga ko yàq yaa ko moom dafa yàqu yow nga yaxeet ndey man day loolu day akamaa jaaxal jaar naa waxtaane waay li nga koy xase jamono ji ngay ànd ak moom xamoon nga ko ci moom te xasoo ko ci woon te bu ñu yëgaloo ko kenn waroon nga nu rus ba nga ko nëbbalee te waroon nu koo wax te waxoonu ko kon daf nga waroon nu koo wax te waxoonu ko ca jamono jooja mu amal nu njariñ ñu faj ko nun ca jamono boo ko fajee nga xaar ba nga xam ni nekkatoog moom xar woowu nga am ci nekkatoog moom rek a tax nga dinu ko yëgal da nga noo yab billaay yàlla xam ne da nga noo yab te nun itam nun amunu fulla amunu fayda laa bëggoon wax nun amunu fayda nun mbogo mu ñëw jiital ni jur rek loo wax nu topp ci di tàccoo ko di wax aka di def lu sëñ bi li nga doon wax ci te Moustapha Sy Koli wax ko lu am solo mooy xàmmewunu nun ki nu dénk ak ki nu fal ba tax moom muy jaawale ni nun dénkunu ko dañ koo fal te bu ñëwee jël fal gi imposé nu ko ñu ne waaw kay buur te kat nun dañuy fàtte sax nun ni ko joxoon ni ko dénkoon danoo dem ba fàtte ni dañ koo dénkoon moom it mu jàpp ne dañ koo fàtte ni dañ koo dénkoon léegi nuy doxalinu fal maanaam buur ak i dagam ak i dagam te nun duñu fàttaliku mukk ni nun mais yow kii du buur kat kii dañ koo dénkoon di mooy mu ngi mel ni ak noonu lañ doxee suñu diggante ak suñu kilifay diine yi noonu lañ doxante suñu diggante ak moom dañoo jël suñu kilifteef noonu jox leen yaa nu yilif lañ leen wax du ñoom noo wax ni ñëw ni ñu doon noo yilif yaa nu yilif ndax kilifteef gi nga xam ne moom nga nu yilifee danoo yaakaar ni yaa nu gën a jub
ndax danga nu koo wan wala say maam wan nu njub moo tax ñu jël njubug seen maam sa maam joojo jox la ak barke ba jox la jubug sa baay boobu léegi nag noo ngi xool ci yow jub googu rek noo ngi xool ci yow nga di ñuy tere lu bon di ñuy sant lu baax te nekk ci léegi looloo tax ñu jël sunu kilifteef jox la boo nu teree danoon bàyyi boo nu santee nu def ko dañuy dem ba fàtte nun itam nii loolu lan la defoon jëlug buur jox la nekk say dag yow ngay nguuru nga jël sa xel teg ko ci soxna yu bari sa xel nga jël ko teg ko ci étage yu bari jël ko teg ko ci oto yu bari jël ko teg ko ci àdduna jël ko teg ko ci loolu sëriñ bi defal dangaa dem ba sax bu li nu nguur gi waroon a jox yaa fay dem dogale ko jël ko noonu ñu jox la ko nga jël ko li nu tappale ko su néew ñu jël ko jox la te seexlu woo ko ba fab ba nga xam ne te it seexlu woo ko nguur gi itam noonu lim nu waroon a jox ñu jëm jox ko ñële waaw parce que jàpp na ne ñee ñun dañuy luyee léegi noonu nu nekk fi amatuñu ku nuy déglu sax lu dul ñu waxkatu lu bon ni ndax kii ku bon la kee ku bon la ngeen baal ma noonu rek la demee ku ci bokkul bokkoo ci ku ci bokk yaa ngi ci ku nekk xam nga sa bopp amul loolu de ñëpp ñi ci bokk nañ ci ak foo mën di féete bokk nga ci génnewuma la ci ndax li bon ci man yëpp yaa ngi koy wax li bon ci yow yëpp maa koy wax waaye 88 le 628 06 18 mbokk mi bisimilah. asalaamaaleykum. mbokk mi noo tudd ak foo ñuy wooye Makhtar Fall waaw kay xamoon naa da nga ñëw de léegi ci set setal nun ciy waxtaane set setal ca wurumu Tuubaa bi acca waaw léegi nag damaa xalaat ni comme que ñoom dañ fi def ay pôle mbalit kay mbalit moomu kay waruñu ko sànni ci suuf dañu ko teg ci biir pôle mbalit bi ci li wër jumaay Tuubaa waaw dañuy gis ku naan mbuus ba pare au lieu que mu def ko ci pôle bi da koy teg ci suufu pôle bi ci suuf bañu warmaal sëñ bi waaye dañ wagal ko waay sëñ bi ndeysaan ay waay dañ ko soññee waay foofu dafa war a seet kat Fall yaakaari jaam ñëpp nekk kat daa war di seet waay Fall xam nga nu ñuy def waaw bu ajjuma bu gaawoo waaw bu gaawoo nu waxtaane ko ndax worma yi ëpp na loolu dañ ko ciy dugal maanaam wormay barab ba ak wormay Tuubaa dëkk bi ci boppam ndeysaan dañ ko war di waxtaane maanaam ñaari gaaw bu nekk ba ca topp dañ ko waroon di waxtaane ndax wax dëgg yàlla war nañ koo xam nga nu ñuy def danañ ci wax tuuti waaw danañ ci wax tuuti tey Baye Ayib déggul li mu wax waaw dégg naa ko de loo ci xalaat mu ne ci barab ba urum ba nga gis ko jël mbuusu ndoxam xam naa ko du ñàkk njóbeen bu yéey gerte wala njóbeen bu yor laxa kayit bu laxa ma sa mburóom di lekk di dox ba mu mat lam ca soxla woon mu kornet ko ne xër te polu mbalit ga nekk ne waaw te waroon na yendu moom fa béréb ba di ko setal guddeeg bëccëg sëñ Tuubaa defal na ko lu jar bu war a defal loolu taxut sax mu fay sëñ Tuubaa waaw nga fàtte yow lim la defal fàtte sa bopp ci lee la war sa digg ak moom te foo jëm kat aajo nga fa bëgg a faji ngay romb jëf-jëf ju mel nii nga yaakaar ne sa aajo dana fa faju du faju kon lu jara waxtaane la ñu dolli orma sunu bopp gis nga sëñ bi lu mu war a am na lépp nun buñ ko taaralee béréb ba lu nu taaral lépp nun nooy taaru xanaa xam ne nun nooy taaru ndax ku faj yaa sëñ Alaaji Baara yàlla dolli ay leeram daana wax ne loo fi gis taalibe koy dana cey taalibe sëñ Bàmba yi ñoom de waaye béréb bi di tuwaar kàlla akasa li de taalibe te taalibe kon war na ñoo fexe ba foofu waruñ faa gis puus sax buy daanu fi suuf di jam nit waxu mën a naan ndox ba pare di ko teg ca wetu pollu ga te janoog pollu ga yow waroo yenn Tuubaa wax loo gën di fa dëkk pollu yi sax waruñu fi woon di am man maa ngi kon lu fa war a am loo maa ngi koy ziare bu baax de sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Fall itam maa ngi koy ziare mu ngi ci si ceetaan mi ak déglu barke sëñ Tuubaa bi daal dafa noo yàqal lu bare barke sëñ Bamba di xulli waruñu fa woon teg sa ay pollu del ko mbalit mi def ci suñuy poos buñ fa tegee pollu sax ñu def ca pollu ba mbalit sotti nañ mbalit maanaam barabu Tuubaa képp koo xam ne murit nga buñ fa tegoonu pollu sax war ngaa jomba def mbalit ci pollu gi barke Sëriñ Tuubaa dégg nga ma de dégg nga ma buñ fa tegoonu pollu sax ak rafetal la wane ne nun kat xelu nanu nun ñii ñu xay lanu moo tax ñu teg fa pollu waaye nun
sunu pas-pas jéggi na tef fa mbalit donte ak ci pollo lañ koy def foofu laa toll ci wax ji 88 la 628 06 18 mbokk mi bismillah. ay Ousmane. waaw sëñ Dieng. Baye Balla Dieng. Baye Balla da ngaa yeex tey. waaw damaa nekkoon ci fële bi yaa nga woon ca ngóob ma. na ngeen def yéen a ngi am jàmm baax. noo ngi sant bu baax a baax. maa ngi di ñaanal fan gudd ak wér. noo ngi la koy delloo. di ko ñaanal sama sëriñ Cheikh Ndiaye. Baye ay ba ngoog ay ci Baye. amiin. Baye maa ngi lay siyaare lu bare naa la siyaar lu bare bari Baye Balla. di la ñaanal fan gudd ànd ak wér. amiin barke Sëñ Tuuba. yàlla na yàlla defal jàmm. amiin barke Sëñ Tuuba. sëriñ yàlla na fi yàgg te wér. yàlla na fi yàgg te wér waaw yàlla na fi yàgg te wér. yàlla na fi yàgg ba lépp lu mu bëgg a naal maagale fi barke Seexul Xadim. amiin barke Seexul Xadim. maa ngi siyaare aaye ba loo ñoom rek. waaw waaw sànq mi ngi lay siyaare. ak soxna Oumy Jakar aale. waaw waaw. ak soxna Oumy Sow ak képp kuy teewlu rek. walaay akasa Dieng. ak maam Balla Ndione képp kuy teewlu maa ngi lay siyaare. walaay dëgg la kay Dieng. jërë ngeen jëf waxtaan wi aw na yoon lool. jërëjëf Dieng. jërëjëf Baye Balla Dieng. ak baax sunu xarit. waaw nu ngi koy siyaare bu baax a baax. acca Baye. day Baye Balla daal ak Baye Ibrahima Cissé ak Baye Mbaye këri ñoom ak ñu bari màggal gi xataay gin xat rek. moom kay xam naa dem Touba beneen bis rek xam naa daal fi ne war nanu de wax dëgg yàlla. waaye ñu leen di sant bu baax baax. Louga lañ war a dem ak lu ko woon. wallaay dëgg la ndax moom loolu la. kay kenn mësu koo gis rek. 88 628 06 18 mbokk mi bismillah. sëñ Makhtar Fall moo ñëwaat. sëñ Makhtar. waaw am na bis maa ngi woo sëñ Ayib Ndiaye boobu di ko wax sax. waaw wax nga dëgg de. ndax léegi ay nit dañuy bëgg a jéggi tali waaye oto yi daal duñu leen may ñu jàll ak yooyu dañ fay yàgg di taxaw ak yooyu. foofu day bokk ci warome beeg yooyu. doy na waar. Baye Matar wax nga dëgg. tey tamit damay seetlu tamit da ngay dox ci wéru jumaa ji gis aw lor woo xam ne ni mu toll waaye sëñ bi nañ wargal jumaa sëñ Tuubaa ji waaye sëñ bi ci kaw soññee waaye sëñ bi ñor nañu lool waaye sëñ bi yàlla xam na ko yàlla xam na ko loolu dafa ñaaw trop waaye sëñ bi Baye Matar wax nga ndax aw lor ku ne xam ne sa buntu ne sa rafetuma asama li wéru jumaa sëñ Bamba dañu yaakaari jaam ñëpp fi la nekk da nga ko war a wan moom da nga ci soññee bu baax waaye sëñ bi incha allah na ñàkk xam ne sax waaye nga gën cee soññee rek loolu kay amul ñàkk xam sëñ bi xanaa sàggan kay xam na yoo xam ne ña sàggan la sëñ bi Matar Fall waaw Baye Matar Fall maa ngi koy bind léegi mu neex yàlla c'est Baye Matar am na ci yoo xam ne moom da ngaa baax rek barke Sëñ Tuubaa da ngaa baax rek di wax am na yoo ci xam ne xamuñu ko wallaay loolu sàggan la kenn ku ko umpule boo ko umpule woon doo fa ñëw barke Sëñ Tuubaa la ilaha boo ko umpule woon dara rek ci Sëriñ Tuubaa doo fa ñëw 88 la 628 06 18 mbokk mi bismillah mbokk mi bismillah déglu naa léegi ci sa téléphone de xanaa dafa dem mi ngi ci biir de waaw kon mu jéem mbokk mi kon jéemaatal lu baax du yomb waaw yàlla ko yàlla fay ci barke Seexul Xadim di nuyu nag lii moom sëñ bi dañ cee war a waxtaanaat waaw muy ab sumb bu ko yàlla dogalee xëj na gaawu incha allah ndax daa mel ni 88 628 06 18 mbokk mi bismillah waaw salaamaaleykum ak jàmbur waaleykum rakk jàmbur waaw sëñ bi na nga def loolu noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax Njaay alhamdulilah ana waa kër gi Njaay na nga def soxna Maguette maa ngi sant waaw soxna Maguette Njaay jaata maa ngi nuyu waa Jëleerlu sama jabar ju baax jooju maa ngi koy nuyu ñu ngi ci jàmm waaw lii de day wane ni daf may sagal na wane ni du Ayib Njaay doo nga fi am ay rakkake mag nag damay dugg ba sonn waaw kii Ayib nag moom muy bëgg a rey nag ko sama xalaat yëpp mi ngi ci yow ndeysaan def yaa ngi ci jàmm Ayib kooku soxna Maguette Njaay la ci Jëleerlu kay xame naa ko lool wax dëgg yàlla Njaay ñu ngi lay siyaare waa Jëleerlu gépp sama doom baay boobu nga deen wallaay Njaay maa ngi lay fay bu baax a baax aka baax waaw maa ngi nuyu sëriñam Gaynde Silla waaw Cheikh Silla ndeysaan sama xarit bu yàgg kii dama xaritoog moom xanaa kon mu ngi tuddee Maguette déedéet danoo bokk tur ñoom ñaar ñoo bokk tur koy bégee bu baax a baax ak sunu bàjjen Fat Ndiaye nag foofu itam ci jaaw leer gi fen waaw bàjjen Fat Ndiaye waaw waaye Basiiru Ba ci ginnaaw raay moom it day wetti di ko wax dëgg yàlla réseau DTL ak waa Màkka Beraage yëpp nag ndeysaan wax dëgg yàlla bàyyi wuyul kooku 88 la 628 06 18 ku baax bisimilah waaye siyaar naa la bu baax delloo naa la siyaar bu baax a baax soxna si maa yéen a ngi am jàmm bu baax rek di la ko ñaanal bu baax a baax fàttali ma tur wi jéglu bu baax nga jigee àddu la man la soxna Ndey Jëng ñaari tali wax nga dëgg soxna Ndey
maa ngi siyaar bu baax Baye Ayib yaag Baye Ousmane maa ngi leen di siyaar bu baax. da nga fee gëj ba nu fàtte la nag yow léegi. waa ji yàlla xam na ko maa ngi jéggalu bu baax. waaw jéggal nañ la nag. maa ngi koy jéggalu bu baax a baax waaye nag émission bi du ma raw benn yoon. maa ngi koy teewlu xoolal loolu rek yàlla mi ñu tim xam na loolu maa ngi leen di teewlu bu baax. loolu day noo koy jéggalu. mel ni Kumba Ngom saa su nekk mu woote ne moom kay ma émission bi tubaarkàlla te du woote mukk. ñu ngi koy tuub kon ñu ngi tuub bu baax a baax a baax barke Sëriñ Tuuba di rafetlu waxtaan bi lool am na solo macha allah. jërëjëf Dieng. yàlla ngeen ci taseeg ngërëmal Seexul Xadim. amiin amiin barke Sëriñ Tuuba. di ziare bu baax sëñ Cheikh Mbacke Alioune. di ñaanal bu baax gudd fan gu ànd ak wér barke Sëriñ Tuuba. macha allah waxtaan wi rafet na trop barke Sëriñ Tuuba. li nekk ci dëkk bi yëpp kenn mënu koo wax. kenn mënu koo wax rek màggat mu wopp la féppay metti. saaga yeeg xasante yàlla ngeen ci taseeg ngërëmal Sëriñ Tuuba. amiin Dieng. jërëjëf Dieng ñu ngi nuyu waa foofu ñu ngi nuyu di nuyu njaboot geeg ñëpp rek nuyu waa Ndakaaru li ko Grand Dakar fan ñing parcelle waaw soxna Nogay ñing mooy daan ak ñun ndeysaan koy nuyu wax dëgg yàlla kon soxna Ndey Dieng macha allah wax na dëgg man danoo amoon xarit bu dëkkoon Grand Médine ana mooti Grand Médine waaw Grand Médine Ndiaye Fama Ndiaye waaw moom kay moom de xanaa dafa noo bàyyi rek noonu moom ak si sëriñam si Baye Daam defe naa Diop sëñ Diop sëñ Bada waaw waay maam Jaara doomam 88 waaw ak lam ak ñoom Modou mu 88 la 628 06 18 mbokk mi bismillah salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi noo tudd ko ñu sëñ Alsaan Mbacke Ba la siyaar naa la bàyyi ba delloo nan la siyaar bu baax a baax Njaay ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax yàlla na yàlla nangu siyaar maa ngi siyaar baay bu baax boobu nga talal jërëjëf Ousmane mooy borom jotaay bi di siyaar képp ku nekk ci studio bi ndeysaan di leen sëñ Xaadim Soog day ngi fi di leen baalu àq waaw waaw di leen wan ne leen dama daw léegi yem ci émission bi rek ñu leen siyaare di leen wan ne leen ñoo ngi déglu émission bi waaw ci lu baax rek la ñuy wax de sëñ yàlla Alsaan leen fi yàlla yàggal te wéral seen i cër bi jaay bëgg ñëpp yi def ne yow di wax lu baax nu bàyyi wax ju bon ji wax ju bon ji leen bëgg a toppale mu doon mbalit nu tuuri ko ci àll ba ñëpp yi wax lu baax te di ko déglu li ngeen wax la parce que yéen da ngeen wax lu bon mukk da ngeen wax lu bon mais li ngeen wax ànd ak suñu njëriñ la barke sëñ Bamba te nag mënuñoo def lu may di leen diglu di leen di tey jimaroo ci yéen aka sa te ñaanal yàlla yàggal leen suñu kanam amin Njaay yéen a xam li ngeen bëgg ci yoonu l'islam bi yàlla leen ko yàlla defal barke sëñ Fall barke sëñ Fall barke sëñ Fall jaam ak xewa amin Njaay amin ok amin gis nga lii waay maam Thierno Lo mu ngi lay déglu ca Sandiara waaw maam Thierno Lo wax nga dëgg waaw sa xarit waaw sama xarit lool macha allah maa ngi nuyu waa Sandiara yëpp jaar ci moom sëñ Alsaan Njaay mi kii chauffeur taxi la kii day conduire du dawal fi ne bi muy woote yi déggoo benn bur wi de waaw day droité ba pare fay motoru oto bi door a wax ak yow barke sëñ Tuuba te ku baax jafe ci yëf yi su ma rombee ma gaare day wàcc fay otoom dox baag si fi man su ma ko séenee damay làqutu moom ñoom Alaaji Baara ñii dama yéemu waaye lu ñu liggéey gore ak jox ma te sëñ Tuuba rek doo ma ci jox nag doo ma ci jox de wax dëgg yàlla ñi ngi may jox de wax dëgg waaye dema de ci jël sama wàll waaw sëñ bi am dem na ma laaj ko ba xam def na joxaale wàllam kaa ñu baax lañ kii Abdou Dieng xaadim kii du nitu dara kat sa baay noonu sa baay dafay jàdd de te man bëgguma koy jàdd voilà léegi ma def émission ci moom de voilà waaw kay ndeysaan yal na leen yàlla defal jàmm yal na yàlla defal jàmm ndax bëgg lu baax Baye Ayib dafa mel ni li sëñ bi doon wax te ma doon ko nettali sànq waaw bëgg lu baax moo nu jafe dellu siwaat ci mbaax ndax nun lu baax rek lan mos a am du suñu cosaan nun suñu cosaan baax la xam nga ne mag ñi fi bàyyi woon ñu booloo mag ñi fi bàyyi woon jàmm ji bëggoon na nun itam nu am jàmm nu ngi am jàmm naam ndax réew mi kenn mënu fee indi leneen lu dul jàmm ku bëgg xam waaw kenn mënu ko ndax nun dëndul nitu ay waaye ay win fi bëgg xam bu ndax liy raam ci ñag bi la jëm waaw waay teenu koo bañ a bàyyi ba mu dugg ci ñag bi te mën nañ ko mooy lii nii def nii nit ñi noo war a bon du mooyu jële fi lu bon
waxatuñ ci mbaax waxatuñu ko nan bàyyi wax lu baax ndax mënoo dem ci lu baax feek bàyyi woo lu bon dëgg-dëgg gis nga bokk yi fi mu toll nii boo duggoon ci Facebook barkeb Serigne Touba kuy wax lu bon maanaam dañ koy sam xam nga nu ñuy samee dañ koy sam ñi am page yuy wax lu bon dañ leen di sam te nun sénégalais yi rek ñoo leen di sam man affaire bi daf ma naqari na ma de ku dàq saaga yaa fi ëpp ay vues ay 50 gis naa fi lu 50 000 vues 1 million de vues gis naa ko ci kuy saaga million nit ku la seetaan te lu baax li ngay wax nii mënoo fexe ba téeméeri nit seetaan waaye du tax du tee lu baax di baax rek kon loolu mooy wan ni gaa ñi xam nañ lu baax dañ koo bëggul danoo bëggul a bàyyi lu bon kon nan bàyyi nun wax lu baax tey wax lu bon wala dañuy ne ci li baax ñiy wax lu bon sax ci lu bon ku ci deeti nu beddi la bàyyi ayib wala bu la kenn taxaw rek seereel la ci yow dara bàyyi ayib buñ demee ba lu baax baaxatul lu bon ay baax kon bay boo nu def ci lu bon ndax lu baax ëpp naa de man kay damay proposé waaw Xaadim jarul rek affaire bi noonu la demee waaye lu baax baaxatul lu baax amul njëriñ amatul njëriñ booy wax lu baax siiwoo populaire loo amuloo buzz booy wax lu baax kenn du la fay sax xoolal suñ rajo bi amuñu sax gis nga ñi fi nekk ñëpp grande société yi nekk ci réew mi Sonatel mii nga xam ne moom la ñuy fay ak yeneen yi ci des nga réew mi ko moom Sones ak yu kenn xamul ak yooyu bu ni amee suñu kii ci yi yeneen yi nga xam ne ñooy musique ak ñooy indi yeneen affaire ñooñu leen ko yëpp waaye nan ta man danaa waxtaan ak sëñ bi au moins nun Dakar nu may nu léeg-léeg ñu ëpp naa def du ko def de dana ko def wala boog man amatuma ca xam-xam wala moom ma teg fii di yëf yi bës laa bëgg wax ji man sonn naa wala ma tàmbal man wolof laa xam nga ni si paa nga wolof saagay ndey yëpp laa man yëpp maa ko man gis nga yu ñàkk teggin yëpp maa ko xam man wolof laa te bu ci nekk xam naa nan koy waxee Fallou Cissé ma jàngal xam naa yëf yi nan ma bàyyi ma tàmbali ci yooyu ndax man ñi ma koy proposé bëggunu ko gis nga ko bëggunu ko te xam nga ni ñëpp a ci am xalaat ci lii may wax ñëpp a ko bañandoo mbokk yi di saaga ci réew mi mbokk yi ñàkk teggin ci réseaux sociaux yi mbokk yi nga xam ni danoo nekk bitim réew di nuy saaga nit kuy saaga ndeyam ci émission yi nit kuy saaga bayam di uññi suturam moom la ñuy waxtaane tey moom la ñuy waxtaane nun ñi baax ci réew mi kon danoo dem ba ñi fi gën a bëgg lu baax a fi gën a bon barkeb Serigne Touba caxanu tey bu fekkoonte ni musique laay wax wala lu bon barkeb Serigne Touba danañ ma wax ne li ngay wax am solo waaye yow yaa ko yor waaye yow kay yow barkeb Serigne Touba waa ana sama mbokk yi ma bëgg ndool lu baax ana sama mbokk yi may xeexal ndool lu bon ci réew mi ana ñu fu ñu ne ana waa mbokki réseau DTL nga xam ne ñoo ngi leen di woo pendant 15 ans ana mbokk yi ñu àndandoo yi ànd bokk ak réseau DTL OXI organisation Khadimal Moustapha pour la solidarité islamique ana ñu ana ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nga xam ne danoo bokk bëgg lu baax ñi nga xam ne danoo bokk di daw lu bon kan moo ko mës a indi benn annonce am fii kan moo mës a indi lu yokk lii nga xam ne day daaneel lee ana moom waaye mais lee fi ne kon nan ma bàyyi ma rab ci yëf yi mën naa ko mën naa bind rab mën naa fii mën naa saaga ndey nan ma bàyyi ndax yàlla ndax ñu am ko sonn naa bàyyi naa sax man gedd na ëpp naa def xam nga leen day 88 628 06 18 xam nga lu baax moom lu àddina yàgg-yàgg lu baax day dem ba gën waaye baaxoon na léegi bon na du am mukk xanaa ka doon jéem lu baax da koo baax te bu waat day ba lu baax ba fa baax di baax rek Sëriñ Tuubaa mii am na mag mu baax nee na ma daan wax ne taal samp diine ci sunu réew male mi ngi ko jafee ni taal ci géej waaye cey balaa tàggoog noonu
tey fépp mokk na fépp nooy na nun ñëpp nangu nan mokk na rumbux suñ kaaba gaa nga ne yow bi ma déglu nag bul ma waxuma waxi bokkaale bu ma nee kaaba gaa nga ne jumaa ji laay jéem a wax waaye xam na ne kaaba gaa ngi ci penku waaye nag boo jógee ca penku ca kaaba ga nag ñëw fii ci jumaa ji nag de waaw muy suñ jumaa Tuubaa jee nag wax dëgg yàlla boo jógee ca kaaba ga nag boo gisee teelu ni mel da nga faa agsi looloo soob sunu borom moo tax ma ne kaaba nga te ca soxna jaara ba ba ko maam Moussa Kay way wala maam Masamba Njaay jolooli jumaa ji kaaba ga la ko tudde woon luñ ci doon jublu mooy taaral li nu am noonu nan taaral li nu am te ne ci lu baax rek gis nga fi ne bàyyi Ousmane lu àddina yàgg-yàgg billaay barke sëñ Bamba lu baax takk ndeer la lu bon mënu koo fii te kaw mënta nekk dellusiwaat naa Xaadim nee na ma sëñ Cheikh waaw war na ko nee na ko c'est que moo mën a muñ waxantuma la ak man toog naa amatuma lay dégam Cheikh Aliou nee na c'est que moo mën a muñ moo ko mën a muñ waxantuma ak man loolu laa la wax di man amul lay amatul kon Xaadim pexe jeex na dégg nga bi ma koy wax man xamoon naa nii lay demee pexe jeex na pexe jeex na wat ca watit c'est que ndab li ñuy sottee ko mën a dékk la pexe jeex na sëñ bi wax amatul sëñ Touba def nañ ko loo xam ne ci nit koo xam ne kii dafa yor ak ruu su doon kuy gedd wala muy mer barki sëñ Bamba yëf jeexoon na kenn mës koo gis waaw xoolal mu nangu lool ba wàcc nag ci waax bi wàccaali ñëpp daal di jégal ñëpp noo ngi nuyu Xaadim Njaay Kumba Samba muñ nag te ne ci li baax rek ak Kumba Samba lu baax moom takk ndeer la ndeysaan lu bon lu mu rëy fee la newoon rek ndeysaan soo boo demee seen réew mi xëy na nga xam ne jàppante bari woon na fa lool muy Kayoor fañ daan tuuree dereti gore ya soo demee ci sump yooyee guy yee moom daanaka du am xob waaye sump yee kàddu yee daanaka sax du sëq kenn mësu koo gis lu bon baaxut bu ca ne ba yaakaar ne da nga mujj ci lu baax bu ca nekk xeeb ko ba jàpp ne du baax day mujj féete kaw rek takk ndeer rek lay doon yow nag man bëggoon naa mel ni yow non nan sax ci lu da ngaa baax barke Seexul Xadiim yow da ngaa baax bu kenn découragé bu kenn ñi sëñ Touba war non Xaadim kii dafa baax nan man bëggoon naa mel ni moom nan jàngi sëñ Touba man affaire yi gis nga fii ñi fi gën a bëgg lu baax fi gën a bëgg waaw waaye ndokk ñoo xam dalay yëf yi doo xam na mu mel xoolal saaga yi ci réseaux sociaux bi xoolal léegi bañ nañ ba kenn ku ci gën a ñàkk jom te ba gën cee bëgg xaalis dafay def liggéey saaga day wut liggéeyub saaga ndax bu amee liggéeyub saaga ci lay ëpp ay view te bu boobaa seen ay chaîne commerciale la koy mujj def xoolal ñi nga xam ne ñooy indi ay ñoo am site yi dàqa lijjante lu bon këpp yow kon loo wax ci saaga wi la diw saaga noo koy def nag xanaa da nga koo ragal yow yii la nii xamb ñi fi dàq xamb ñoo fi ëpp ay view te am na site yoo xam ne yi jàmm rek la ñuy wax dañuy jàngale lakk wu bon boobu baax dañuy jàngale yëf yu baax kenn du leen seetaan te nun waa réew mi ñun ñi nga xam ne ñooy jooy lu baax li ñun ñii ñu nga xam ñooy tagg Serigne Touba ñiy tagg Alaaji Malik ñun ñi nga xam ne ñooy delloosiwaat cosaan njaajaan ak ñu ko jiitu ñun ñi nga xam ne ñooy wax dëgg gi nun nooy bàyyi liñ doon waxtaan nun nooy jëmaat fii xoolal kii sëñ Matar Fall li mu wax xool ko ruumu Touba nun murit li ma ci danañ ci ñëw dinaa ko wax ki ma Sococim xoolal ni mu koy taqalee ci bu nun war nañ koo bañ suñu yoon nekkul ci xaalis bu muy yor bu mu nuy jox kan lay neexal pour loolu xoolal ni muy def ci mbaxanaam yooyu xool ni muy taqalee affaire li wër jumaa ji màggal gu jot xool ko ci publicité boppam ñàkkul ku mu jox dara waaw ñàkkul koo xam ne ki sëñ Matar war na ci xam dara noonu lu tax ñuy nangu kenn di ñëw ci publicité boppam barkeb Sëriñ Tuubaa bu fekkoon ni Tuubaa rek a taxoon loolu di am danañ ko xam lu dul jiitu màggal gi kon Tuubaa du fa ne tuddu turam waaye xam nga dañ koy noté bàyyi naa la léegi dañ ci wéy di ko sëñ Saliou Sarr noo ngi lay nuyu ca Touba dañ wéy lii duñ ko bàyyi léegi daal incha allah xam naa jataay bi daanaka mat na waaye dana continuer di ko wax man daal daal daara ji daal nañ daal ñee ngay def seen yëf nuy nañuy def suñuy yëf
ñi ngay def seen yëf yu bon ci ñi ñu ko war a wax nuy wax def suñu yëf yu baax ñuy wax seeni safaan ca ñañ ko war a wax nuy wéy di wax nun suñ lu baax rek te lu mu néew nan ci sax rek moom nan ci sax rek te xam ne lu baax rek kay mujj lu baax képp ay mujj barke sëñ Bamba xam naa kon nu tàggoo jotaay bi yemm na ñu ngi àndoon sëñ Xaadim Soog sëñ Aliou Ndiaye fële ca Touba sëñ Abdoulaye ak Moustapha ñoom Koli laaj daw dëggee ak sëñ Cheikh ñoom ak sëñ Baar ak waa Louga yëpp rek sant ñëpp gërëm ñëpp xam ne kàddu gi fi waaye jub dégg nag te muritu noo koy jéggalu ndax ay murit lanu yaakaar nañu ko lu baax it la nam yéene wax ko te moom lan nu wax loo nag lu jub yàlla lu dëng ñu na léegi ànd nga ci kon lu fi jub noona lu fi dëng noona kon daal wasalaatu wasalaam ala rasulillah kon jàmm ak jàmm jërë ngeen jëf rek bu kenn toxal ak dégloom nag programme yi day wéy jërë ngeen jëf noonu la li fi jub noona li fi dëng noona noo ngi yéene njoorawal jàmm ci réew mi xasa kon njoorawal jàmm والجل وبدان البرايا ومن